الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki julit yi maa ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci Aydul Adha bi ñu génne ak fan yu tedd yi ci topp di ñaan suñu borom mu nangul nu suñu jaamu yàlla te jéggal nu suñu bakkaar di sant suñu borom tabaraka wa taala mi ñu defal tawfiq ba ñu mën a bokk dajawaat fii ngir di bokk di fàttalente di nafar li nga xam ne mooy sunu diine ji nga xam ne ci la sunu yéwénuk àdduna ak àllaaxira nekk. yàlla na nu yàlla nangul coono yi ñu def yépp ba taxawal jotaay bi ak jéego yi ñu dox ba ñëw feek jotaay yi ñu fi toog. yàlla na ko suñu borom def tuyaaba te li ñu fi dégg itam suñu borom defal nu tawfiq ba mu jub, waaye itam defal ñu tawfiq bañ mën koo dégg, suñ ko déggee itam mën koo jëfe, suñ ko jëfee yàlla na ko nangu te ful ko. buntu waxtaan wi niñ ko déggee ci sëriñ Moustapha mooy amradul qulub asaruha wa shifaa'uha, jàngoro yi nga xam ne dana di dal xol ak bu ko dalee jeexit yi muy am ak itam nag li koy saafara. xol ni ñu ko xamee dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci doomu aadama bi. jaamu yàlla yi ñu suñu borom tabaraka wa taala digal ak yi nga xam ne moom la ñu tere, xol bi da cee am cër bu rëy. naka noonu cër yi nga xam ne itam ñoo nekk ci bitti ñu di ko gis ni ñu ci amee cër. jaamu yàlla goo gis rek xol bi ak cër yi ñoo ko seq. yéwénub jaamu yàlla ga ma ngay tegu ca nu mu yéwéne ca xol ba. moo tax jaamu yàlla gu mën a doon la cay jiitu mooy yéene. yéene mooy jëfi xol. yéene jooju bu amut doonte cër ya def na lañu war a def lépp ba noppi, waaye du tax mu nekk ak jaamu yàlla. ndax innamal a'malu binniyat, jëf yi seenug wér ak seenug mat mi ngi tegu ci yéene. te yéene nag jëfi xol la. moo tax sax ñu sib sax ku koy tudd ci làmmiñ, ndax jëfi xol la. kon jëfi xol dafa am muy a'malul xulub, muy lu mel ne sellal wakiirlu ci suñu borom tabaraka wa taala, yaakaar ko, ragal ko. yooyu yëpp ay jëf la yoo xam ne ci xol lay nekk. su ko defee nag cër ya luñ ca war a feeñal ca bitti di ko ca feeñal, waaye fekk na ca xol ba ca la jaamu yàlla ga di tàmbale. waaye naka noonu xol moomu itam nag dafa am ay feebar, ay jàngoro yu koy gaar. maanaam ni mu mënee jaamu yàlla noonu la mën a moyee yàlla. kon jaamu yàllay xol dafa am, waaye moy yàllay xol itam dafa am. tey nag ci wet googu lañ bëgg a waxtaan, muy moy yooyu nga xam ne mooy am ci xol. te su xasee am topp ya ñuy def ci bitti sax duutu amati njëriñ. ginnaaw xol ba moom ci moy la nekk. te lay waral muy moy nag mooy xol boobu dafa wérut, dafa feebar. ndax feebaru xol suñu borom tabaraka wa taala saxal na ko, tudd ko ci alquran ci ay ayat yu limu. tudd na ko ci lu mat fukki barab ak ñaar ci alquran yoo xam ne daf fay tudd feebaru xol. man ngaa wax ne sax baatu feebar muy marat fu mu ñëwee ci alquran ñëwul ñu ciy jublu feebaru yaram, waaye feebaru xol la. feebar fu ñu ko tuddee ci alquran rek du feebaru yaram, waaye feebaru xol. suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci aaya boo xam ne dafay melal naafiq yi nga xam ne seen feebar moo dem ba egg ci nifaq. ndax feebar boobu suñu ko fajul day dem ba egg ci naafiq, wala mu egg ci kéefër, wala mu egg ci bokkale. suñu borom ne fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada wa lahum adabun alimum bima kaanu yaksibun. naafiq yooyu bi mu tuddee lenn ci seeni melokaan mu ne li waral lool nag mooy seen xol yi moo feebar, te feebar ba fajuñu ko moo tax mu yokku. feebar boo ko fajul day yokku. fa zaadahum allahu maradan. kon la ñuy mujje mooy mbugal moo xam ne mu métti. feebar boobu nag li tax mu jara yitte woo xam ko, waxtaane ko, jéem koo faj bala ñuy dellu ci suñu borom tabaraka wa taala. suñ borom moo wax ne bis ba dara du fa jariñ lu muy ko andi xol boo xam ne mucc na ci feebar yooyu. xol bu laab la, bu mucc la, bu yorul benn feebar.
loolu rek moo fay jëriñ ëllëg yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim qalbun salim xol bu mucc nga xam ne benn jàngoro ci jàngoro yooyu yoru ko suñ boroom tabaraka wa taala bi muy melal Ibrahim alayhi salaam ak cër yim ko jox ak daraja jëm yegg daf ne la ko ko mooy is jaa rabbahu bi qalbin salim is jaa rabbahu bi qalbin salim Ibrahima dafa dikkal boroomam ak xol boo xam ne bu mucc la ci feebar loolu moo ko yeggale fi mu yegg moo ko may cër yu kawe yi mu am ci suñu borom tabaraka wa taala yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiloo ci xel bu baax ne ala wa inna fi ljasadi mudga ida salahat salaha aljasadu kullu wa ida fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb muttafaqun alayh yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne yëg leen ne am na ci yaramu doomu aadama ab cër boo xam ne su yéwénee baax mucc ci ay feebar la fa war a ne ci jëf yu baax nekk fa nee na yaram wa yépp day daal di baax mooy cër yépp dañuy daal di taxaw ñoom itam ca la ñu war a taxawee ndax xol bi mooy ki leen di jox ay ndigal ba tax na bu yéwénee rek yaram bépp yéwén mooy cër yépp dañuy yéwén waaye nee na su sikkee nag su yéwénul nag nee na itam bu boobaa yaram wa dara du ca yéwén benn cër du mën a rafetal la nga xam ne moom la war a taxawee ci jaamu yàlla waaye du wattandiku itam la mu war a wattandiku ci ak mooy yàlla mu ne cër boobu nag mooy xol kon lu am solo la lu mat a bàyyi xel la ndax itam ñu bari dañ ciy sàggan ndax day mbir mu nëbbu moo xam ne doomu aadama duñ ci teg bët ciw melokaanam xëy na mandarga ya la ñuy gis waaye jëmmi la ne ca xol ba moom duñ ko gis loolu moo tax doomu aadama di ko mën a wéyaale lu bari te du ko yëg bu dee jaamu yàlla ya war ci xol mu di ci sàggan ndax ñaare kenn du ko gis ba mën ko cee gàggante ndax bu dee jaamu yàlla yi ci cër yi ñu di ko gis boo jullee ci kanamu nit ñi julli goo xam ne rafetut mën naa am ñu gàgganti la laayee na biir mboolem jaamu yàlla yi ngay def te bët mën cee tege ñaare moom boo nangoo ko le ci laayee biir njuumte yu bari mën na caa faju te léeg-léegi da nga rus itam nit ñi di ci gis say manki ba léeg-léeg da nga ci góorgóorlu ci di ko laajte ak di ko jàng ba jaamu yàlla yiy feeñ doo ci juum ñaare waaye jaamu yàlla yi biiru nag ne ci biir xol nga xam ne duñ ko gis lu mel ne sellal ga lu mel ne dëggu ga lu mel ne rafetal ga yooyu moom mën naa manki nga di ko wéyaale ndax ñàkk gi muy ñàkk a fés nit ñi duñ la ci mën a gàgganti ñaare ndax itam lu ci bari seen kumpa lay doon buñ gisee màndarga yu ko nuru itam duñ la ko gaaw a mën a jiiñ ne loolu la li feeg yow nanguloo ko sa bopp loolu moo tax kon nag kenn ku ne di ci seet boppam di xool fu mu ci toll loolu daf ci am solo lool bokk na ci li amal solo waxtaan ci bunt boobu suñu boroom tabaraka wa taala dafa digle ku laabal ab xol setal ko sellal ko def laabal googu sax mu bokk ci li gën a rëy ci li tax mu yónni yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy taskiyatu naas te mooy laabal leen sellal leen tutahhiruhum wa tuzakkihim biha xus min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha bi mu koy wax ne na ngay laaj nit ñi asaka bokk na ca lam ko wax ne moo tax mooy da leen di laabal day laabal seeni xol ci bëgge waaye da leen di sellal itam ci lépp lu waroon a tilimal seen xol suñu boroom tabaraka wa taala bi muy melal yonente bi alayhi salaatu wasalaam li tax mu yónni ko ne huwa alladi ba'atha fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin suñ boroom jiital yuzakkihim ji muy sellal gi ak laabal gi moom la jiital sax ci yuallimuhum ci xamal leen alquran ak sunna la ko jiitu mooy laabal seeni xol setal ko ba mucc ci ay feebar ndax mooy tax alquran ak sunna jooju man leen a jariñ bu booba ñaareel ba itam xol moom mooy li doxal dundub doomu aadama mooy tëral programme bi cër yi ñoom ñoo koy fesal ñoo koy jëfe moo tax su xol bi laabee mucc ci ay feebar
doomu aadama bi dana topp boroomam tabaraka wa taala jaamu ko dëgg-dëgg jaamu ay jikkoom dana rafet ay mbiram yépp dana jub dana texe bu boobaa dana mën a sababalal keneen ak texe itam bokk na ci sabab yi tax ñu war a waxtaane mbirum xol itam moom mooy manaatu taklif suñu boroom tabaraka wa taala fi mu gàll li muy teg doomu aadama mooy xolam moom mooy mahallu nazarillah subhanahu wa taala mooy barab bi yàllay xool yonente bi alayhi salatu wasalaam ne inna allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum yàlla du xool seen yaram yi ci nu mu mel wala nu mu taaroo wala seeni melokaan waaye li mu am soxla mooy seeni xol la fa nekk ci ay yéene ak itam la nga xam ne moom ngeen di jëf yoo xam ne ca xol ba la bàyyi ko ñeenteel ba itam xol bi su baaxee nit ki ci boppam day baax waaye biir société bi nga xam ne ci la nekk itam société boobu dafay yéwén société boobu jàmm dafay nekk su fekkee ña ko seq ñëpp borom xol yu laab lañ borom xol yu mucc lañ bokk na ci li war a tax ñu waxtaane bunt bi itam tasaaroo goo xam ne feebari xol tasaaroo na ko ci jamono jii rawatina ndax doomu aadama yi ni ñu sukkandikoo ci wàllu matériel ay maddiyaat ni mu yittee la doomu aadama yi ba tax na loolu andil na nit ñi ay feebari xol yu bari lu mel ne kiñaan lu mel ne coxor ak mbañeel ñaaw njort ak rëy ak naafiq ak yu mel ne yooyu tasaaroo na lool ndax li ëpp ci nit ñi wala lu bari ci nit ñi bokk xeer gu ñu xeer ci àdduna ak xëccoo gu ñu koy xëccoo loolu di waral ay dëngoo ki noonoo seen diggante yoo xam ne dafay andi feebari xol yooyu ba mujj sax ñu bari ñoo xam ne ñoom àdduna la ñuy jaamu kenn ku ci ne la muy sababoo di ko wute alal loola gën a rëy fi moom lépp jaral na ko itam lu baree bari donte ay jëf yu ñaaw lay doon donte luy sabab noonoo lay doon digganteem ak mbokkam moo tax mu jur bakkaar yu bari te bakkaar dafay wowal xol day tax ay ayibam bari lool su ko defee itam ronkoo ñi bët yi dal di fer amatuñu ragal guy waral ñuy jooy ngir ragal suñu borom tabaraka wa taala loolu lépp nag mi ngi juddoo ci feebaru xol ak woowaayam feebar boobu nag di jàngoroy xol jooju ay jeexitam muy ay aradam muy ni muy manifesté woo ndax feebar su nekkee ci barab am na lu koy wane ci bitti moo tax feebar boobu ci xol lay ne waaye nag dana manifesté wu ci bitti am lu koy jëmmal yi koy jëmmal nag yu bari la bokk na ca bànneex topp bànneex bokk na ca xol bu wow bu dëgër bu amatul yërmande bu nangootul ak waar bokk na ca ak rëy bokk na ca aaw te mooy naw sa bopp bokk na ca alxeqd te mooy ak mbañeel ak coxar bokk na ca kiñaan bokk na ca njistal looy def bëgg ñu gis ko naw la ca wala ñu dégg ko yu baree bari la yoo xam ne xajul sax ci benn téere ndax benn bu ci nekk rek mënees na ca bind ab téere waxuma laak nag di ko waxtaane kon ci benn jotaay bu gàtt waaye dañ ciy tudd rek insha allahu ci gàttal cosaan yi nga xam ne jàngoro yooyu yëpp ca la ñuy delluwaat ay banqaasam la ñuy doon te yooyu ñett la ba ca jëkk mooy alkibru rëy te mooy li alak iblis ba ca tegu mooy alxirsu mooy xir te mooy li tax aadama alayhi salaam ñu génne ko aljanna ba ca tegu mooy alxasad mooy kiñaan te loola moo waral ñaari doomi aadama ya kenn ka rey morom ma te loola moo law ba bépp lorante buy am diggante doomu aadama yi rek mi ngi soqi ko foofu ci alxasad boobu wa tax suñu borom tabaraka wa taala di ko tudd ci alquran watlu alayhim naba abnay aadama bil haqq suñu borom lum ne nañ leen ko jàngal ci alquran rek loola mbir la moo xam ne mu man di répété la mu man di continuer la ngir ñu mën koo jàng bu dee lu ñuy topp ñu topp ko bu dee lu ñuy moytu ñu moytu ko ñett yooyu mooy yi nga xam ne ci la bakkaar yi ak jàngoro yu xol yépp di soqi ko waaye balay yooyu am na ñaar yoo xam ne ñoom it ci jàngoro yi lañ te ñooy yombalal yeneen jàngoro yi ci des yépp ñu dugg si loola mooy alhawa mooy bànneex topp bànneex bànneex borom xam-xam yi bu ñu koy xam ne dañ ne mooy maylu nafsi ila ma tastalizuhu min alzahawat min gayri daiyati shara
mooy bakkan bi jëm ci loo xam ne lu ko neex la ci ay bànneex te nag tegu ko ci na ko sharia tërale ndax bànneex lu ñu bindaaleeg doomu aadama bi la waaye nag sharia da ko tëgg da ko wutal ay conditions yoo xam ne suñu ko ca jaaree du nekk lu ñu ŋàññi ak jaamu yàlla sax lay nekk suñu ko ca jaareewul nag boobaa lay nekk aw ŋàññi ci lay nekk nag loo xam ne jàngoro lay doon ca xol ba kon bànneex boobu nga xam ne doomu aadama bi da koy topp te du ko toppee topp goo xam ne da koo teg ci sharia lu may ci bakkanam rek la ko teg moom itam benn la ci jàngoroy xol yi nga xam ne ñu bari danañu ci tabbi suñu boroom a ngi koy wax ara'ayta man ittaxasa ilahahu hawa afa anta takunu alayhi wakila am taxsabu anna aksarahum yasma'un aw yaqilun inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila suñu boroom ne ndax gisoo ara'ayta man ittaxasa ilahahu hawa al hawa suñu boroom tudde ko ilah buur ndax ni mu mën a note boroom ni mu ko mën a jëmalee ci loo xam ne donte lu koy lor la suñ boroom ne moo ndax kooku yow da nga mën a nekk kuy saytu mbiram afa anta takunu alayhi wakila mu ne ñooñu topp seen bànneex am taxsabu anna aksarahum yasma'un aw yaqilun moo ndax ñooñu da ngaa jàpp ne déggati nañ wala xellooti nañ bànneex su ko nit ki toppee mooy éliminer am xelam moo tax boroom ibnu Durayd di ko wax wa afatul aqli al hawa wa afatul aqli al hawa fa man ala hawaahu aqluhu faqad naja waaw nee na am xel sikkam liy tax mu gëlëm ba éliminé wu dutu mën a gis dëgg nee na mooy bànneex mu ne koo xam ne nag sam xel tiim na sa bànneex mucc nga fa man ala hawaahu aqluhu faqad naja waaye safaan ba mooy kon ku bànneexam nag tiim am xelam kooka li muy tekki mooy alkuna moo tax ibnu abbas radiyallahu anhuma abdullah ibnu abbas di wax ne suñu boroom tabaraka wa taala tuddul alhawa ci benn barab ci alquran lu dul ne da ko ŋàññ alhawa amul fenn fu mu koy tudd lu mooy ne daf koy ŋàññi bokk na ca fi mu koy tudd nga xam ne même xam nit ki mën naa xam ba jàng ba xam am xam-xam waaye bànneex jiital ko ba alak ko suñu boroom a ngi koy misaal ci alquran lu mel noonu ko mu dal wadlu alayhim naba allati aataynaahu ayatina kon kooku am na xam-xam ndax aataynaahu ayatina waaye fan salaxa minha fa atbaahu shaytan fa kaana min algaawin walaw shi'na la rafa'naahu biha walakinahu axlada ila al ard wattabaha hawa fa masaluhu ka masali alkalb in taxmil alayhi yalhaz aw tatrukuhu yalhaz dalika masalu alqawmi alladina kazabu bi ayatina faqsusi alqasasa laallahum yatafakkarun si borom ne na nga ne yonente bi alayhi salatu wasalaam na nga jàng ci alquran jàngal nit ñi xibaaru koo xam ne joxoon naa ko samay aaya waaye nee na mu ne ca roseet ca xam-xam ba jëfewu ko nee na ñu toftal ko seytaane daal di koy topp ndax wa man yaasu an dikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin njubug suñu borom tabaraka wa taala alquran foo ko wane gannaaw rek seytaane daal lay ñeme daal lay topp moo tax mu ne fa atbaahu shaytan la ko waral nag mooy topp gum topp walakinahu axlada ila al ard wattabaha hawa moom dafa béel ci kaw suuf adduna rek moo ko neex moom la borom bi naan inna alladina la yarjuna liqaana wa radu bil hayati dunya watma annu biha mooy axlada ila al ard wattabaha hawa kon kooku topp gum topp bànneexam doonte ànd na xam-xam loola moo ko sànq borom dellu di wax ak yonente bi alayhi salatu wasalaam fala yasuddunaka anha man la yuminu biha wattabaha hawahu fa tarda bu mu la dëdduloo topp alquran jéeg aaya yu ñuy wàcce ci yow ñi ko gëmut topp seen bànneex ba alku suñu borom dellu di ko wax ne fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum suñu la wuyuwul ci lii ngay woote ci dëgg ku la ci wuy siwul rek bànneex la topp kon bànneex day dox diggante nit ki ak topp dëgg te wa man adallu mimman ittabaha hawaahu bi gayri hudan min allah inna allaha la yahdi alqawma zalimin suñu borom ne amul ku gën a sànku koo xam ne dafa topp bànneexam toppatul njub gu bàyyi ko ci yàlla waaye alhawa la topp muy bànneexam kooku day sànku bànneex itam day dox diggante nit keeg maando moo tax borom bi ne fala tattabihu alhawa an taadilu fala tattabihu alhawa an taadilu bu leen topp bànneex ba muy dox seen digganteeg maando ki topp bànneexam duutu maando duutu xool fa dëgg féete waaye la ko neex fa mu féete rek moom foofa lay féete moo tax suñu borom bi muy dénk daawud ne ko yaa daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna annaasi bil haqq waaye wala tattabihi al hawa
fa yudillaka an sabilillah yow Daawud def naa la xalifa ci suuf atteel diggante nit ñi ci dëgg te bul topp bànneex bànneex kat soo ko toppee daf lay sànq daf lay réeral nga wàcc yoonu yàlla fa yudillaka an sabilillah inna alladina yadilluuna an sabilillah lahum adabun shadidun bima nasu yawma alxisab suñu boroom tabaraka wa taala bi muy wax yonente bi alayhi salatu wasalaam li tax ñu war koo topp lu mu andi rek ñu jël ko lam ko melala mooy wa ma yantiqu anil hawa moom daf dul waxe bànneex moo tax mu garanté ne wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu lu mu andi rek jël leen bu wéree ne ci moom la jóge rek jëlal ndax moom laa yantiqu anil hawa du waxe bànneex naka noonu dikk na ci sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam ŋàññi gu ñu ŋàññi al hawa muy bànneex boobu yonente bi alayhi salatu wasalaam ci addis boo xam ne Saddaad ibnu Aws radiyallahu anhu nettali na ko mu ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt wal aajisu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala allahi al amani mu ne ki xel lu dëgg muus mooy ki tàggat bakkanam ba teg ko ci li suñu borom tabaraka wa taala gërëm di jëfal la nekk ca gannaaw dee lu muy jëf lu nekk du ci jublu adduna waaye ma nga cay jublu li nekk ci gannaaw dee te muy dundub alaxira wa man arada al axira wa saa laha sa'yaha wa huwa mu'min alaxira la ci jublu donte mën na ci amaala ca sax adduna waaye nag alaxira ko tax a jëf nee na kooku mooy ci muus waaye nee na ki lott nag ki tële mooy ki toftal bakkanam bànneexam a jiitu rek bakkanam topp ci fu bànneex bi joxañ rek foofa lay jaar ba noppi nag di mébét ci yàlla ay mébét di jàpp ne daal mën naa nekk ci loolu ba noppi yërmande yàlla ak ngëneelul yàlla man koo xettali dëgg la yooyu yaatu na lool waaye nag day am ay sart yu cay tax a jot naka noonu as-salafu saalih muy ñu baax ñi jiitu ci lislaam bari na ci seeni wax lool lu ñuy ŋàññi bànneex di ko topp ak di ko wattandikulu al imam Malik ibnu Dinar bokk na ci ay waxam mu ne bi'sal abdun hammuhu hawaahu wa batnu mu ne yées na lool ñàkk na solo lool jaam boo xam ne yitteem yépp mooy bànneexam mooy biiram loolu rek mooy yitteem ku ñuy wax Bisrul Xaafi ne i'lam anna al balaa kullahu fi hawaak wa shifaa kullahu fi muxaalafatika iyaa mu ne xamal ne nattu yépp musiba yépp mi ngi ci sa bànneex topp sa bànneex waaye nag lay saafara sa la lay musal mooy juuyoo ak sa bànneex moo tax suñu borom tabaraka wa taala tënk ko ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa kon day mel ne al hawa rek hawa jooju noonu muy firee ci lu koy itam am pax day mel ne mooy pax mi dox kon suñu digganteeg aljanna kon li dox suñu digganteeg aljanna rek mooy alhawa topp bànneex waaye ku tere sa bakkan bànneex boobu nee na aljanna mooy doon sa dëkkuwaay wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya al mawa kon alhawa boobu mooy topp bànneex boobu te mooy dox diggante nit ki topp dëgg te mooy dox diggante nit ki ak itam wattandiku lu ñu tere du mën a wattandiku lu ñu tere mooy ki topp bànneexam doonte xam ne nit lañ koy tere waaye bëgg-bëggu bakkanam moom ci la jëm da cay tabbi ndax day dem ba nekk ilaah ci moom su ko defee nag bakkaar yu bari yooyee ko bànneex di dugal moo koy andil nag xol bu wow moo koy andil ndax xol day dund xol li koy dundal mooy topp yàlla jaamu yàlla ci la xol bi di dunde waaye xol day feebar ba mën a dee sax far ndax feebar su taa faju dafay mujj dee ñu kaste ko duutu amati benn njariñ duutu mënatee jël ak njub loolu la ko doon waral mooy topp bànneex ba mooy andi xaswatul qalb moo tax moom mooy ñaareelu jàngoro boo xam ne moom itam day paralyser xol bi ba tax yeneen jàngoro yu bari mën a dugg si ndax bu boobaa xol bi duutu nangoo jël garab ndax xol bi mën nay feebar waaye di jël garab di fajuwaat di wér waaye su demee ba wow nag moom xol boobu duutu nangoo jëlati garab ndax garab ga mooy alquran mooy wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy fàttali yeeg waaraate yi te sa xol bi woowee duutu déglu loolu moo tax borom bi ne fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min zikrillah ulaika fi dalalin mubin ñi nga xam ne seen xol wow na ci
tudd yàlla lépp lu aju ci tudd yàlla muy alquran muy sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam muy waare muy jaamu yàlla lu mu mën a doon xol bi da ko récité léegi sawaratu ci bëggatu ko sax a dégg xasoo boobu muy wow xol googu mooy ak dëgëram xol bu dëgër boo xam ne ak nooy ak yërmande nekkatu ca nooyatul amatul yërmande amatul xusoo amatul ak toroxlu akuk mokk ci kanamu boromam tabaraka wa taala xam nga yonente bi alayhi salatu wasalaam bokk na ci li ko suñu borom tagge lim ko melale ci ak mbaax ba tax mu mën a taxawe liggéey bi mu taxawe mooy xol bu nooy fa bima rahmatin min allahi linta lahum waaye walaw kunta fazzan ghalid al qalb fekkoon da ngaa nekk ku dëgër xol ku wow xol lan faddu min hawlik kon nit ñi tasaaroo bala fi liggéey am njariñ parce que nit ki bu mu jàpp ne bu amee njariñ rek ak nu mu mën a mel nit ñi mënuñu ko ñàkk nañoo xam ne loolu mooy seen logique ku ñëw ñu jànni la toroxal la gëdd la wax ne fokk da nga dellusiwaat mënoo maa ñàkk da ngay gis waajur woo xam ne noonu lay jëflantee ki doomam wala ay soxnaam wala kilifa ak ñamu yilif te fekk na loolu nag boo ni melee nit ñi ak noo lu ñu la soxlaal bu ñu amee pexe rek danañ la fa bàyyi te dem ndax ku ëpp njariñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam amut te borom bi nee na ko boo melee noonu lan faddu min hawlik ñëpp danañ ne tisër bu ñuy dem sax dañuy tasaaru tisër la ñuy def bàyyi la fa kon nag faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr da nga leen di baal da nga leen di ñaanal yàlla mu jéggal leen seeni rëcc yi ñu def tem dox seen digganteeg seen borom yi dox sa digganteeg yow ak ñoom nga baal leen faafu anhum yi ñu def ne tem dox seen digganteeg seen borom nga ñaanal leen yàlla jéggal leen faafu anhum wastaghfir lahum dégg leen di boole ci mbir mi nag di waxtaane ñoom wa shawirhum fil amr kon moo lay xamal ne kon xol bu nooy boobu ñëpp a ko aajoo waaye rawatina kilifa te kilifa nag lu yaatu la waxasee am ñoo yilif rek am soxna ami doom am njaboot goo yilif rek kilifa nga noonu lay demee nag di gën a yaatu ba ka yilif loo xam ne lu yaatoo yaatu la waaye képp koo xam ne am nañu ne ci sa gannaaw rek war ngaa gën a yar sa bopp ci nooyu xol boobu ak yërmande jooju borom xol boobu bokk na ci li koy mandargaal mooy ak waare du jeexital ci moom buñ dee jàng ci moom alquran ab xolam du yëngu borom bi wax na ko wa isa ma unsilat sura fa minhum man yaqulu ayyukum zaadathu haadihi imana nee na nafiq yi nga xam ne ñoom jàngoro jooju moo leen dal seeni xol woow na bañ egg sax ci nifaaq far muy dara ci lu baax nekkatul ci ñoom te foofu la jaare nee na ñooñu su aw saar wàccee dañuy laajante ci seen biir kan ci yéen la saar wi dolli ngëm suñ borom ne fa amma alladina amanu day fa zaadathum imanan wa hum yastabsirun waaye wa amma alladina fi qulubihim marad gis nga ñi seen xol feebar ñooñu fa zaadathum rijsan ila rijsihim wa maatu wa hum kafirun ñi nga xam ne seen xol moom feebar moo ca nekk feebaru sikki sàkka feebaru ñàkk am yaqin nee na ñooñu da leen di gën a dolli ay bakkaar ba suñuy faatu ci kéefar la ñuy faatu boroom xol bu dëgër boobu dana gis néew yi ñu di leen yanu ci kanamam te ab xolam du ci jeexitalu wala sax moom mën naa yenu ab néew moom ci boppam suul ko wala mu bokk ca ña koy sang waaye dox ci diggante bàmmeel yi ak ci dox ci diggante ay xeer lay yemale du am benn jeexitalu ci moom te loolu boo ko seetloo bari na lool te da ngay gis ñu nekk ci armeel yi di rob ñu yor seeni portable di wuyu ak a wax waaw jàpp ne même diggante soo mënuñoo couper seen bopp ci àdduna couper seen bopp ci seen diggante ak nit ñi ba noppi ci li ñu def joxe seen bopp noonu àdduna ba mayeetuñu yàlla ci seen bopp dara ba ci jàkka sax mayeetuñu ci seen bopp yàlla jàkka ji nga xam ne moom ku fa dugg da ngaa war a éliminer seen lépp sa monde extérieur lépp da nga ko war a dagg waratu am ak kenn affaire waaye ba ci foofu sax gis nga li ci xew portable yooyu sone ñenn ñi sax dañ cay wuyu bu fekkee nekkuñ ci biirub julli loolu la ko waral li koy waral rek mooy xol bu wow bu aju ci adduna ba mu ëpp bal tu'siruna al hayata ad-dunya wal axiratu xayrun wa abqa xol boo xam ne dafa aju ci adduna ba mu ëpp jàpp ne adduna moom dara waru ko cee faat jàpp ne bu fayee portable am dana am lu ko rëcc dana am ab appel bu ko rëcc boo xam ne jàpp ne bu ko amal solo la suñu borom tabaraka wa taala melal na xol yu wow yi ci ne dana mel ne ay xeer wala sax mu gën a dëgër xeer summa qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijara aw ashaddu qaswa
xol yoo xam ne nee na dem na ba mel ne xeer wala sax moo gën a dëgër xeer ndax nee na wa inna min alxijarati lama yatafajjaru minhu al anhar doj yi sax danañu réagir léeg-léeg nee na am na ci xeer yi yoo xam ne léeg-léeg ñu ne tàcc ndox di génn wa inna minha lama yastaqaqu fa yaxruju minhu al ma am na ci yoo xam ne itam léeg-léeg ñu xar ndox génn wa inna minha lama yahbitu min xasiyati llah am na ci yoo xam ne dañu fàqe fa ñu nekk daanu te ragal yàlla ko waral wa ma allahu bi gafilin amma taamaluun kon xol dana dëgër dëgëraay goo xam ne xeer sax moo koy gën a nooy moo tax borom bi ne law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu xaasi'an mutasaddi'an min xasiyati llah wa tilka al amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun su borom ne alquran mii ak ni mu rëy ak ni mu diise ak li ci nekk ci ay dig ak li ci nekk ci ay tëkku nee na bu ma ko wàcce woon ci montagne yi nga xam ne ñoo ko tax a jóg ma adressé leen ko nee na da nga leen gis ñuy fett di xar di toroxlu ngir suñu borom tabaraka wa taala min xasiyatillahi ngir ragal yàlla nee na misaal moomu nag jox nañ leen ko yéen nit ñi wa tilka al amsal nadribuha linnas laallahum yatafakkarun xol boobu nag am nay sabab yu koy waral la ca jiitu mooy nit ki fecc kóllëre digganteem ak boromam xam ngeen ne suñu borom bi mu bindee doomu aadama yi kóllërante nag ñoom ne alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha qafilin kóllëre googu ñu kóllërante woon ak moom ci seede ne moom rek mooy sunu borom dañ ko war a wéetal kóllëre googu bi ñu ñëwee mu yabal ay yonent ngir ñu fàttali kóllëre googu yonent yi dañuy fàttali si rek boo gisee muy tudd alquran zikr ak zikr dañuy fàttali kóllëre googu ñu kóllërante woon ak suñu borom ba mu bindee ruu yi waaye bi ruu yi tabbee ci biir yaram yi nag day fàtte day gëlëm bànneex day daal di dugg si moo tax yonent yi di ñëw di fàttaliwaat mais bu dul loolu kenn ku nekk moom sag ruu seede woon na tawxid moo tax suñu borom ne mooy fitra fa aqim wajhaka lid diini hanifan fitratallahi allati fatara annaasa alayha ñëpp yàlla ci tawxid la leen bind bu ñu duggee ci biir yaram yi rek lañ koy fàtte moo tax yonent yi nag ñëw di fàttaliwaat waaye ku ñu fàttali ba noppi nag nga fecc ci kóllëre googee loolu dana waral sab xol wow fa bi ma naqdihim suñu borom a ngi wax ci yahud yi ne fa bi ma naqdihim misaaqahum la'annaahum wa ja'alna qulubahum xaasiya nee na fecc gu ñu fecc kóllëre moo tax ma rëbb leen dàq leen ci sama yërmande def seen xol yi ñu wow koŋ lu baax mënatu caa tabbi bokk na ci liy wowal xol itam nag bari ree bari mbégte ba mu ëpp ree mënta ñàkk mbégte waaye muuñ doy na ci te itam bu mu bari borom bi def koo tere fal yadxakoo xalilan wala yabkoo kasiran dee leen ree lu néew fal yadxakoo xalilan bu ngeen dee ree na néew waaye na seeni jooy ëpp waaye defe naa ne jooy ya néew ree ya bari jooy ya moom néew na lool jooy yi ngir ragal yàlla rek néew na lool kon safaan bi la ñu def yonente bi alayhi salatu wasalaam ne laa tuksiru daxik fa inna kasrata daxik tumiitu alqalb nee na bu leen bari li ree nee na bari ree loolu nee na dafay rey xol ndaxte loolu mbégte mu ëpp la te fii ci àdduna ak julit bi la nekk ci kanamam ci ay mbir yoo xam ne jàllagul te xamagul lu ciy doon mbiram loolu moo tax wërta sigare wërta mbég boo xam ne bu ëpp la li borom mi naan inna haula yuhibbuna al ajila wa yadharuna waraahum yawman thaqila mi ngi ci sun gannaaw ñëwagut bokk na ci li wowal xol itam di déglu wala ngay xool loo xam ne yu xaram la yu mel ne média yi am léegi télévision yaag ya muy génne lamb yaag yan yi demee yu xaram yooyu nga di ko xool yooyu day wowal xol moo tax suñu borom comme xol li ciy jàll ci bët lay jaar ak nopp xol loolu mooy micro yi mu tàllal ci biti image bët a ko koy jox wax nopp a ko koy jox ñaar yooyu ñooy jox xol inna sam'a wal basara gis nga wal fuaad mooy ki koy jël kullu ulaika kaana anhu mas'ula moo tax suñu borom bëgg nga protéger nopp bi mu xam li muy dégg lu mu protéger bët bi itam mu xam li muy gis lu mu ba du jàll ci xol ba di ko tilimat ndax xol moom lu ciy jëm rek foofu lay jaar looy dégg la wala loo gis la moo tax mu ne waxad nazzala alaykum fi lkitab an isa sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaxuudu fi hadithin xayri gis nga suñu borom nee na wàcce na
wàccel na leen ci alquran digal leen ne isa sami'tum ayatillah su ngeen déggee wax joo xam ne day weddi wax yàlla yukfaru biha wala muy yijji di ñaawal di doyadal wax yàlla wa yustahza'u biha foofee ñuy waxe wax jooja bu leen fa toogati fala taqudu ma'ahum moo xam nit ku teew a koy wax wala nit kuy wax ci rajo la wala kuy wax ci télévision la wala bande bu ñu teg la wala lu mën a doon waaye di wax ji muy wax daal dafa juuyoo ak alquranul karim li muy saxal moom dafa juuyoo ak li alquranul karim saxal wala li alquran saxal moom lay wayefal moom lay doye dal borom bi nee na bu leen fa toog ba ba muy jàll ci jeneen wax judul jooja nee na su ngeen continuer toog fa kat di déglu wax ja doon di àndu leen ci waaye yéen a ngi koy dégg rek innakum idan misluhum boobaa da ngeen di daal di bokk ak ñoom ab atte kon noonu la suñu borom aare nopp bi dellu wax ne wa isa sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtaqi al-jahilin nee na suñu déggee waxi neen al lagw booy wax joo xam ne teguwul ci dëgg amul benn dalil kii bànnee xam rek lay waxee nee na a'radu anhu du mooyu ko bu ko déglu bu naan damay jéem a déglu ba xam ñoom li ñuy wax nu mu demee déedéet gannaaw wax ja lagwu la caaxaan la rek bul déglu ndax na muy jàlle ci sab xol ak nu ko sa xol di jàppe doo ko xam moo tax bu ko déglu suñ borom it noonu la aare gis bi ne wa isa ra'ayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa a'rid anhum hatta yaxuudu fi hadithin xayri wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taqud ba'da dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin suñ borom ne soo gisee ñi nga xam ne dañuy xuus ci sama aaya yi di ca wax lu ñu xamul ak di ko weddi nee na du mooyu leen ba ba ñuy dugg ci jeneen wax judul jooju nee na su la seytaane fàttaloo ba nga toog ca jotaay ba nee na boo fàttali ko bu fa toogat fala taqud ba'da zikra ma al qawmi zalimin kon déglu wala ngay gis loo xam ne lu juuyoo ak alquran la loolu bokk na ci liy wowal xol bokk na ci bakkaar yu bari bakkaar yi su baree day mujj muul xol bi ba xol bi mujj duutu am benn leeru ngëm su ko defee xol boobu dafay daldi wow moom la borom bi nag kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun nee na ñooñu day li nga xam ne moo muur seen xol yi ba ak njub mënatu cee tàbbi mooy li ñu doon def ci bakkaar kon bakkaar yu bari dafay muur xol tax yonente bi alayhi salatu wasalaam ci hadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo mu ne inna al mu'min ida asnabat kanat nuqtatan sawda fi qalbihi fa in taaba wa nasaa wastaghfara saxula qalbuhu wa in zaadat hatta ya'lu qalbuhu fa dhalika ar-ran alladhi zakara Allahu fi kitabihi kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun yonente bi alayhi salatu wasalaam ne julit bi su defee bakkaar nee na day nekk tomb bu ñuul ci ab xolam nee na su tuubee nag bàyyi bakkaar ba jéggulu xol ba raxasu set wecc saxula qalbuhu waaye wa in zaada nag bu ko tuubul nag dolli war ca beneen tomb yu ñuul ya di dajaloo ca xol ba nee na day mujj dem ba tiim xol ba muur ko ci wet gu nekk mu ne nag loolu mooy kiiraay mooy arraan boobu suñu borom tabaraka wa taala tudd ci alquranul karim amma mandraga yi ñuy xamee xol bu wow mooy tayeel ci jaamu yàlla bay egg sax ci di ko tànk wala boog boo demee ba di ko def ay yëngatu rek lay doon yoo xam ne du ànd ak benn ruux du ànd ak benn yëg-yëg sëgg ak siggi nit ki mën naa dem bay julli waaye bu demee bay julli it léeg-léeg sax du xam saar wu mu jàngoon waaw léeg-léeg sax boo doppee boo ko laajoon saar woo jàngoon ci julli gi sax du ko xam te jàng na ko da ko miin noonu rek jàng ko waaye xamatul lu mu jàngoon sax waaw moo tax borom bi tabaraka wa taala di ko melal naafiqi wa ida qaamoo ila salaa qaamoo kusaala dañuy tayal lool kon nuñ ca gën a gaaw a génne rek moo leen ca gënal bokk na ca mandarga itam ñàkk a jeexitalu ci alquran dig ya muy digee doo ko xemmem bu alquran di digee aljanna doo xemmem buy tëkkoo ci sawara doo ragal buy digle doo jàpp ne kat yow ndigal lii yow la ñuy wax buy tere itam doo jàpp ne tere yi yow la ñuy wax suy melal yowmal xiyaam nga mel ne yow yowmal xiyaam jooju da nga caa bokkut wala yow jeneen yowmal xiyaam ngay teewe borom xol bu boobu sax suy déglu alquran dafay xat lool day seenewu ci bëgg mu gaaw a arrêté maanaam moom du ko déglul boppam waaye su demoon ba dugg ci oto tey ñu teg kasetu alquran wala mu dem ba fekk nit mu koy déglu day yàkkamti lool loolu arrêté da koy seene lool loolu ku ko yëg ci sa bopp rek na nga xam ne jàggooroy xol bu wow jooju mi ngi ci li ñuy wax nag day feebar boo xam ne ku ne yaa ci mën a passé visite sa bopp
dañuy wax mandarga yi rek su ko defee rek kenn ku ne xoolal sa bopp moom du looy dem ci docteur ne ko passé ma wisit ba xam sama xol feebar na am déet yow yaa gën a xam sa bopp dëgg la bu amoon ay yarkat ñu lay yar ci diine bu wér ñoo xam ne ñu ko matalañ nga nekk ak ñoom danañ gis ci yow mandarga yoo xam ne danañ xam ne lii mandargay xol bu wow la su ko defee ñu jaare la ca yoon wa nga xam ne moo koy saafara gannaaw loolu léegi dafa bëreetul léegi yow yaay jéem a xam mandarga yooyu xam foo ci toll kenn ku ne bul nax sa bopp jàppal sa yaqin loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne wa man yada yaqinahu limal wara yazunnuhu fihi fa xumrun zukara nee na li nga xam ci sa bopp yaqin la nit ñi li nga xam ci yow njort la nit ñi luñ la mën a wax rek dañ ko jort luñ la tagg diwa baax diwa mën a jaamu yàlla dañ koy waat jort rek koo ci ne woon kaay waat ko mu daal waat du ma ci fekk waaw koo ci ne woon kaay waat ne diw noonu la baaxee dana la waat nag du ma ci fekk nag dama ko yaakaar rek da ci daal di génn kon njort la moo tax mu ne ko bàyyi yaqin dépendre ci njort yow li nga xam ci sa bopp yaqin la wa man yada yaqinahu limal wara yazunnuhu fihi fa xumrun zukara nee na dof nga buy nelaw xam nga dof ba noppi di nelaw boole ci dof moom bu yeewoo xel ma nekku fa bu nelawee nag far mu gën a tey yokku fa ndax ñi am xel sax buñ nelawee du ci xam dara kon ku mel noonu du jeexita ci alquran moom la alquran di wax ne wa minhum man yastami'u ilayk dañ lay déglu de hatta ida xaraju min indik qaalu lillazina utul ilma ma sa qaala anifa yastami'u ilayk dañuy toog di la déglu di yëggali bopp waaw waaye su génnee day laaj ci mu doon dendal te kooku moom yàlla may ko xol bu ubbi ko bu mën a jàpp ne ko waaj lu mu doon lu mu waxoon te sànq sax te kat ma nga fa woon wa minhum man yastami'u ilayk hatta ida xaraju min indik qaalu lillazina utul ilma ma sa qaala anifa suñu borom ne ulaika allazina tabaa allahu ala qulubihim ñooñu yàlla dafa kaste seen xol mënatu la enregistré mënatu la jël lu baax wattaba'u ahwaahum gis nga seen i bànneex lañ topp moo leen yóbbee moo taxul yonente bi alayhi salaatu wasalaam newoon dee leen siyaare ay armel ndax dana fàttali dee te dee su ko nit ki dee fàttali ko rek ab xolam dafay daal di nooy ndax li gën a mën a wowal ab xol mooy xubbu dunia mooy bëgg adduna arrukunu ila dunia laa yarjuuna liqaana wa radu bil xayaati dunia radu dañoo gërëm dundub adduna bii wat ma annu biha ñu am fi xel mu dal li ko waral rek wallazina hum an ayatina gaafiluun dañoo saggan dañoo bàyyiwul xel li alquran di wax kon ñaar yooyu muy topp bànneex ak xol bu wow yooyu su dalee nit ki feebar yi ci des yëpp day daal di mën a dugg si xol bu wow boobu mooy tax nit ki duutu nangu dëgg nag soo ko nangootul da ngay daal di rëy muy daal di andi alkibru muy rëy googu jàngoro la joo xam ne day gumbaal nit ki ci nangu dëgg gumbaal ko itam ci nangu lépp loo xam ne lu baax la moom la borom bi ne inna allazina yujadiluuna fi ayati llahi bi gayri sultanin ataahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bi baaliqih fasta'is billah innahu huwa samiul alim ñi nga xam ne nee na dañuy werante ci alquran yujadiluuna fi ayatillah soo leen ne alquran nii la ñu ne nee la te amuñu ci nag benn dalil bi gayri sultanin ataahum ñooñu lu leen dal soo leeralee tawhid jàpp nañ ne am nga koy suufeel yaa ngi leen di suufeel ñoom wala yaa ngi suufeel lañu gëm wa yaqul a inna la taariku alihatina li shaa'irin majnun shaa'irin majnun bal jaa bil haqq wa saddaqa al mursalin waaw soo leeralee la ilaha illallah rek ñu ne kii dañoo bëgg a bàyyiloo li nu nekkoon ndax la ilaha illallah moom day dagaase lépp la ilaha tawhid bu ma sëkk boo xam ne la nga doon yaakaar la nga doon sukkandikoog lépp te du yàlla ñu ne la loolu taxawu ñooñu nag ñu amug rëy ñoo xam ne loolee ñu doon gëm rawatina sax ñu dem ba nekk ci ay njiit ay nit di leen ca topp ca loolee loola duñ bëgg loola jóge fa moo tax ida qila lahum la ilaha illa allah yastakbiru iblis laanahu llah dara alagu ko lu muy rëy alkibru rek ndax xam na dëgg waaye rëy gi moo tee mu mën a topp dëgg gi day dox sa digganteeg topp dëgg da ngay xam dëgg ba noppi te doo ko mën a topp ndax ba suñ borom ne sujjóot leen malaaka yi sujjóot moom gis nga illa iblisa aba wastakbara wa kaana min alkafirin wa tax yonente bi alayhi salatu wasalaam xam la rëy ne innahu batrul xaq wa xamtu naas moom mooy gantu dëgg ak nag di xeet nit ñi di xeet nit ñi moo tax Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu nekk li yonente bi alayhi salatu wasalaam ne laa yadxulul janna man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr ndee nag lu toll ne tepp suuf wala lu ko gën a néew comme nekk ci sa xol ci rëy doo dugg aljanna am waaju ne ko waaw nit di dana bëgg mbubb mu rafet dana bëgg daal la wu rafet mbaa loolu kon dugg rëy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet inna allaha jamilun yuhibbul jamal
al kibru batrul haqq wa xamtu nnaas yàlla ku taaru la ku bëgg lu taaru la su fekkee lu rafet loolee amin wa lew nga ko am te puukaréew taxul nga am ko jariñoo xéewalu yàlla rek a tax loolee boobaa suñu borom tabaraka wa taala bëgg na loola loo mën a am ci xéewali yàlla yi qul man harrama zinata allahi allati axraja li ibadihi wa tayyibati min arrizq qul hiya lilladina amanu fi lxayati dunia xaalisatan yawma alqiyama suñu borom ne bu kenn araamal yu taaru yi yàlla génneel jaam ñi soo ko amee amin wu lew te jubluwu ca puukaréew loola moom wàññiwul dara waaye rëy ci jikko ci xol ba lay nekk mooy di gantu dëgg ak nag di xeeb nit ñi doy dal nit ñi qul rafu nafsin ma katmil xaqi maa taassumin wa xamtil xalqi loolu Sëñ Tuubaa firee kibru boobu ci jawharu nafis qul rafu nafsin ma katmil xaqi maa taassumin nag wa xamtil xalqi day yëkkati boppam rafu nafsin day nëbb dëgg wa katmil xaq xam ne ne kii moo ko gën a xam fuuf moo ko gën a baax fuuf waaye da cee tag tànkam di ko xeeb maa katmil xaq waaw maa taassumin nag ànd ak di màgg-màggawu nag di réyal boppam wala muy woo ñu koy réyalal di ko nettali ay maamam ak ay jaloore yoo xam yëpp dañ koy sos dañ koy ewante te même bu amoon itam ay maamam def ko moom jëriñu ko dara tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun waaw te nag bu fekkoon ne am na it moom jëriñu ko ni ko nit ñi waxe al fa'il la yarfa'u illa fa'ila al fi'lu la yarfa'u illa fa'ila ci naxu fi'lu bi fa'il bi rek lay rafa fi'lu bi fa'il bi lay rafa fi'lu bi ki ko jëf lay rafa al fi'lu la yarfa'u illa fa'ila naka noonu jëf itam boobu rek lay yëkkati wa an laysa lil insani illa ma saa waaw sa bàyyi jëfoon de jëf jëf moo doon faayil ba rafaa na ko ba pare nga defe ne lay rafaawaat yow fi'lu bi du rafaa ñaar yow dara ba saydun rek lay rafaa waaw nga dem naa topp ci saydun xanaa nga jaar fa saydun jaar ñu ataf la ca waaw ñu ne wa amrun waaw bu fekk da ngaa jaar fa mu jaar mooy wala si ne amanu wattaba'ahum zurriyatuhum bi iman alhaqna bihim zurriyatahum boo jaaree fan jaar moom ñu boole la ca waaye ni nga toog fële jaaroo fa mu jaar ne moo ko rafaa rek damay rafaa ma it du sotti waaw kon loola bokk na ca la nga xam ne luy sànq doomu adama la kon rëy googu mooy loolu rëy nag aw melokaan la woo xam ne moo ko oj bu ñoom ñaar dañoo lëkkaloo yenn borom xam-xam sax dañoo wax ne benn la waaye ñu ne différence bi mooy ki rëy moom ci kanamu nit ñi lay rëylu ki aaw nag al oj bu kooku même bu wéetee itam day yëg aaw googu kon day mel ne melokaanu biir bi li ngay yëg ci intérieur bi parce que kii rëy am na lu muy sukkandikoo loo xam ne jàpp na ne am na lu nit ñi amut loolu moo tax mu xeeb leen benn aw askan la sukkandikoo woo xam ne jàpp na ne moo gën nit ñëw askan wala xam-xam la sukkandikoo moo leen ëpp xam-xam wala daraja la sukkandikoo wala alal la sukkandikoo am na daal lu mu def ci xelam loo xam ne jàpp na ne ñii amuñu ko moo leen loolu la leen gën a loola lay bàyyi xel loolay mooy bàyyi xel nag di ci yéem boppam loolay oj bu la muy feeñal ci biti nag di doyee del nit ñi nag di leen xeeb loolay kibru kon ñoom ñaar ñoo ànd mbir ak biti la ca biir mooy oj bu ba li ci biti mooy kibru bi moo tax ñu foo fekk mutakabbir rek xam ne mutaajjib bi nafsihi ku yéem boppam la moo tax ñoom ñaar ñu dëppal ndax gis nga iblis am na lu mu yëg jàpp na ne boo gisee mu bañ a si jootal aadama di rëy leen di ko xeeb daf ne ana xayrun minhu jàpp na ne am na lu mu am te aadama amu ko waaw dafa jàpp ne moom am na lu mu am lu aadama amut ana xayrun minhu la wax maa ko gën kon iblis rëy rëyu googu moo ko yóbbee ci ñàkk a topp ndigalul suñu borom tabaraka wa taala mbooleem yéefar yi itam li leen yóbbee juuyoog yonent yi gannaaw bañ leen andilee ay ayat yu leer mooy ak rëy rek mooy te itam nit ki nangoo topp buñ ko digalee lu baax wala ñu tere ko lu bon la koy tee nangu loola loolu mooy ak rëy ak rëy dana yóbbi nit ñi sax ci bañuy xeeb yonent yi alayhimu salaatu wasalaam wala ñu ñuy xeeb ña leen fa wóotu di jottali Salmatu bnu Akwa radiyallahu anhu mi ngi nettali am na benn waay boo xam ne da doon lekk fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam lekk càmmoñam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kul bi yaminik fa qaala la astati' yonente bi ne ko lekkeel sa ndeyjoor mu ne mënuma ko maanaam doye dal wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lastata'ta dootoo ko man mu ne ma mana'ahu ila al-kibru fa ma rafa'aha ila fii nee na rëy rek moo ko ko tee def waaye nee na loxo ba mënatu la jóg dem ci gémmiñam am ndeyjooram nangootu la jóg dem ci gémmiñam yonente bi ne ko lekkeel sa ndeyjoor mu ne mënuma ko mu ne ko lastata'ta kon doo ko mën nee nga mënoo ko dootoo ko mën a ci te nee na rëy rek moo tee mu def ko kenn ci xokamaa yi nee na al mutakabbir kas-saa'idi fawqa al jabal nee na ki rëy nee na dafa mel ne ku yéeg ci am montagne mu kawe nee na day xool nit ñi ci suuf jàppe leen ñu tuuti waaye nit ñi di ko sénti ci kaw jàppe ko tuuti moom it waaw ki rëy noonu fi ne booy gën ci kaw soro wala montagne da ngay xool nit ñi ci suuf ñu mel ne ay mellantaan waaye ñaar buñ lay xool da ngay mel ne picc kon boo xeebee nit ñi ni nga gisee nit ñi rek noonu la nit ñi gisa waaw ñaari gis la yooyu am yaa ngi naan nit ñee tuuti ña nga ne di tekki wuñu dara ñoom ña nga lay xool yooyu tekki woo dara waaw ku ñàkk solo ngay doon ci ñoom
nee na ko noonu loolu la ku rëy mel daa mel ne ku yëg fu kawe nin gisee nit ñi rek noonu lañ ko gisee Amr ibn Shuayb ndett la jëlee ci baayam mu jëlee ci maam mu jëlee ci yonente bi alayhi salaatu mu ne yuxsaru almutakabbiruuna yawma alqiyama amsala dar fi suwari rijal yaxtaahum dhull min kulli makan fa yusaaquuna ila sijnin fi jahannam yusamma bolis taaluhum naarul anyaar yusquuna min usaarati ahli nnaar tiinatul xayal xabar nee na danañ pang ñu rëy ñi bu yomal xiyaam yi jiital leen nee na ñu tuuti lool ñàkk solo lool nee na torox te gàcce wër leen ci wet gu nekk nee na ñu yóbbu leen ci ab kaso bu nekk ci biir jahannam nee na su ko defee la nga xam ne ña ñuy mbugal ci safara lay génne ci seen yaram yi ci ay dëkk nee na loola la ñuy naan ñoom mutakabbiroon yooyu noonu la leen yàlla toroxal moo tax kon rëy googu doon na loo xam ne lu mat a wattandiku la yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ma naxasat sadaqatun min maal wa ma saada allahu abdan bi afwin illa izzan wa ma tawaadaha ahadun lillahi illa rafaahu allah rëy li koy faj kon mooy tawaado mooy wàcce sa bopp delluwaat xoolaat sa cosaan fal yansuril insaanu mimma xuliq laajaata laaj boobu doomu aadama da xool ci liñ ko bind xuliqa min ma in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraib innahu ala raj'ihi la qadir yawma tubla sarair doomu aadama bu dee rëy rëylu nee na na xoolaat ci liñ ko bind moom fal yansuril insaan mimma xuliq soo xoolaatee fi ñu ko bind rek nga xam ne kenn du ca bëgg a teg bët fu mu laal nit itam mu bëgg koo setal yow doomu aadama sa cosaan foofu la nee na foofu bàyyiwaatee xel rek da nga xam ne kon waroo rëy rëylu te la ngay gënee sa moroom itam du judd ba du melokaan ba du bind ba jëf ju baax lay doon joo xam ne mënoo ko natt yow yàlla koy natt waaw jëf ju baax la nit di rawe moroom ma te itam yàlla mooy natt jëf jëf ba ne yaa ci raw ndax jëf ju baax ju ñu nangu lañ wax ndax maa la ëpp lu ma julli maa la ëpp lu ma war xam nga nangu dañ ko mbét mën ngaa ju woor ay weer waa ji moom julli génn julli rek ñu nangu ko yow nga julli téeméeri rakk kenn nangu ko waaw mën naa nekk comme xamoo nangu lañ la am déet nag même jëf ju baax ji ëppale ko nit taxul nga gën ko moo tax borom bi ne fala tusakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa bu leen baaxal seen bopp taskiyee seen bopp ne noonu baax nan wala diw baax na neen am nañ ci moom yaakaar rek am nañ ci moom yaakaar waaye nag dogg ci nag ne nii la mel wala moo gën kooku moom lérégul mi mel élève buy def examen rek lu mu jàmbaare lu mu bind lu mu rafet rafet bul dend ak moom yow moroomu élève rek daal diw at mi na te corrigé guñu ne nit bañ corrigé waaw gannaaw jaaragul fañ koy corrigé bul ne rek diw la ma gis mu bind diw moom day at mi moom waaw mooy li ñuy wax diw daal ni muy jaamoo yàlla comme ni ñu wax diw kay day texe diw déet nañ ko ñaanal yàlla rek nañ ko ñaanal yàlla nangul ko ay jëfam ndax innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla kat ñi ragal yàlla lay nangul seen i jëf te huwa aalamu nag bi man ittaqa huwa aalamu bi man ittaqa moom moo xam ci ragal yàlla te nee na ñi ragal yàlla lay nangul seen i jëf waaw kon yow mën ngaa xam ba xam nangul nañ dem de bokk na ci itam ci jàngoro yi alxirs alal mooy boobu ñu waxoon ñaare bi mooy xër jàngoro ju jëkk ji mooy alkibri wax nañ la moo alak iblis képp koo xam ne ñàkk ngaa jël dëgg alquran wér nga bañ koo jël sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga bañ koo jël rëy doo ko dox sa diggante ak moom parce que da ngay daal di andi ay lay samay baay nekkul woon ci lii samay maam nekkul woon ci man de suma soppi man ci nangam ci laa ne rëy rek la inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun innahum alfaw abaahum dallin fahum ala atharihim yuhrafun waaw dëgg moom su xasee leer bul xoolati sama baay ca la nekkoon nag nekku ca bu la leeree te moom nekku ca woon mën naa am ngant la muy am yow doo ko am ndax mën naa am moom dafa leerul woon dafa egsiwul woon boobaa am na ngant ndax wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula mën naa am rasul bi egsiwul woon ci sa baay ak say baam yow nag rasul bi fekk na la fi ndaw li fi la fekk ndaw li jot li ba yëf yi leer fi la fekk sa baay nag mën naa am la koy musal ëllëg yow du la musal kon dëgg fu mu leer rek da ngaa war a jël boobaa la dox sa digganteeg jël ko muy ak rëy ndax su fekkente ne lañ la jox dalil bu wér la bu jóge ci yonente bi alayhi salatu wasalaam loola looy waxee ne nit ba bëgg a soppi kooku moomul loola ba di la soppi te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag moom war nañoo d'accord ci mu soppi ndax moom la yàlla yabal laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana sibqatallah ñëw leen suubu ci mbandum yàlla daa am mbandum cuub waaw da ngay ñëw suubu ci mu suub la boo suubu ci mband ba génn mbandum yàlla ci ngay suubu sibqatallah wa man ahsanu min allahi sibqa wa nahnu lahu abidun ñaareel ba ci jàngoro yi nga xam ne dana gàllankoor nit mooy xër wax nañu la xër mooy li nga xam ne moo génne woon aadama aljanna te moo nu topp ba léegi itam mooy lépp loo xam ne doomu aadama nga caa dugg ci ak moy wala ci wutiinu alal ba cay tabbi ci lu ñu araamal ci moom loolu lépp ak xër moo ko ci dugal moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ma zibaani jaihan ursila fi xanam bi afsada laha min xirsi l mar'i ala al mali wa sarafi li diini yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari till yu ñu xiifal dugal leen ci ak gétt nee na maanaam
xër ci alal ak xër ci daraja la mu yàq ci diine nit ki till yooyu duñ ko yàq ci gétt googu ku xër ci alal lool bëgg alal lool ak xër ci daraja lool ak yëkkati ko lool nee na ñaar yooyu li mu yàq ci diine nit ñaari till yooyu fanaan ci gétt gi duñ ko yàq ci gétt gi xër ci alal nag ñaari anam la benn bi mooy tar goo xam ne nit ki tar na ko nu mu bëgg alal taral lool nu mu koy wute donte ci anam yi mu koy wute sax yu jaar yoon la alxirsu alal maali wa sharaf jàngoro ji nga xam ne mooy jàngoroy xër ci alal ak xër ci daraja te yonente bi alayhi salaatu wasalaam misaal ko ci ñaari till yu xiif yu ñu fanaanal ci gétt mu ne duñ ca yàq lu toll ne li xër ci alal ak daraja li mu yàq ci diine nit ki xër ci alal nag ñaari xeet la benn bi mooy bëgg alal bëgg gu jéggi dayoo di tar lool ci nu mu koy sakkoo ànd ak ay coono loola bu ca dara nekkul woon lu muy sànq gi muy sànq ab dundam bu tedd bi ko suñu borom tabaraka wa taala jox mu waroon koo jeexal ci jaamu yàlla alal war a doon lu muy dimbandikoo rek waaye warta doon li ëpp ci li muy jël ci waxtam bu ca dara nekkul woon ci fitna lu muy sànq ab dundamit loola doy na sëkk ci sàkku loo xam ne lu mu ca sonn sonn du ca mën a weesu la ko suñu borom tabaraka wa taala sédd du ca mën a jariñoo itam lu weesu bis yi muy am ci àdduna la ca def mu bàyyil ko fi keneen kon kooku ku ci sànq sa dund lépp bali tax liñ la fi andee woon muy jaamu yàlla defoo ko boobaa kon perte nga parce que alal dafa war a doon loo xam ne ndimbandiku kaay la waaye warta doon objectif boo xam ne dajale alal mooy li la tax a jóg te léegi dafa am ci nit ñi ñoo xam ne dajale alal ci boppam doyeetuñ ko faje ko soxla waaye bari le ko rek sa soo ne danaa am nangami million wala danaa am milliard lu mu am def ca lu soxla ñor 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 mu mën a jéggi soxla soosa ngir rek lam yor bañ a wàññi ko moo tax kenn ci xokkamaa yi dañ ko wax ne diw de dajale ne alal mu ne waaw ndax dajale ne bis yu mu koy dépensé maanaam lim am ci alal am na bis yu toll noonu ay fan yu toll noonu yoo xam ne leer na ko ne dana fi mën a lekk alal jooju ñu ne ah dajalewul ay bis nag de mu ne kon dajalewul dara boo ne am naa téeméeri junni war nga am téeméeri bis kon yoo xam ne nga ne bis bu set ma def junni foofu waaye am téeméeri junni te amoo ay bis yoo ko mën a jeexal wala am milliard te amoo bis yoo lekkee milliard loola la muy teggi kon milliard ba keneen na ko moom fi nga koy baax xeetu ñaareel ba mooy xër goo xam ne nag yóbbe na nit ki ci muy faggoo alal nag ci faggu wiin sax nag bu aram faggu wiin woo xam ne dana tax ak ya war ca alal ja sax duutu ko joxe loolu mooy ak sox mooy ak bëggee gisuñu borom di wax ne wa man yuqa soxa nafsihi fa ulaika humul muflihun ñi nga xam ne fekk nañ seen bëggeeg bakkan ñooñu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma mi ngi jële ci yonente bi alayhi salatu wasalaam mu ne ittaqu soxa wattandiku leen bëggee fa inna soxa ahlaka man kaana qablakum nee na bëggee moo alaj ñi leen fi jiitu woon amarahum bil qatia fa qata'u wa amarahum bil buxli fa baxilu wa amarahum bil fujuri fa fajaru rawahu abu dawud mu ne bëggee yóbbee woon na leen ci daggu sax daggu bokk dañ gis ñoo xam ne duutuñu bëgg a jokk menn mbokk mu leen seet si sax da leen dina xarit ndax jàpp ne danañu ñàkk ci yow dara jàpp ne da nga manqué la ñuy dajale ñoom yóbbee na leen ci nay yóbbee na leen ci kàccoor ak ndëngti moo tax mu ne na ngeen wattandiku bëggee ko am maa xër nag ci daraja moom moo gën a tar nu muy alake nit ki sax ci xër ci alal ndax mooy koo xam ne dafa bëgg darajay adduna bëgg a yëkkatiku bëgg a jiite bëgg a kawe ci kaw nit ñi loolu moo gën a mën a lor jaam bi lor ji nga xam ne moom la ko wut alal di lor ndax loolu bëgg alal day nekkaale ci biir ndax li gën a bari sax alal dañ koy dépenser ci wut daraja jooju da ngay gis ñii politique bëgg a gagné bëgg a falu jaral leen ñàkk alal ju bare di jéem a jënd nit ñi di dépenser lu bari ngir bëgg a falu rek xër googu nag ñaari xeet la moom itam muy xër ci daraja jooju xër ci jiite googu mooy xër ci wut kilifteef ak pouvoir di ko ak alal
loolu lu garaaw la ci ab julit li gën a bari loolu su ci nit ki xëree da koy xañ teraangay alaxira ndax suñ borom moo ne tilka daarul axira najcaluha lilladina la yuriduna uluwan fi l ard wala fasada la yuriduna uluw suñ leen jiitale itam ñoom dañoo dem bañ fës fa ñu jiital leen waaye bëgguñu ko woon kon ne ku ko bëgg di ko dox di ca ñàkk alal di ca wax lu dul dëgg di ca jaxase ay nit li muy tekki mooy da nga caa xër loolu dana la xañ cër boobu nga xam ne mooy kaweeg alaxira loolu dana la xañ néewaane ku xër lool ci darajay wut darajay adduna wut ak njiit jot ca di ca am tawfiq loolu ku ca xër ba wut ko ci ak pal nga xam ne yaa ko wutal sa bopp sonn ca lool soo ca jotee doo ca am tawfiq maanaam doo ko mën a doxal ci yoon suñ borom da lay bàyyeeg moom comme ni nga ko waxoon Abdurahman ibnu Samura da ko laajoon moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama bëgg nga fal ma nga def ma fenn amir yonente bi alayhi salatu wasalam fab loxoom teg ci mbaggam ne ko ya Abdurahman la tas'al al imara yow Abdurahman bu la laaju fal fa innaka in utitaha min mas'ala wukilta ilayha wa in utitaha min xayri mas'ala u'inta alayha muttafaqun alayh ne ko soo ko laajee bañ jox la ko suñ borom da lay bàyyeeg moom su fekkee nag laajoo ko bañ jox la ko yàlla dala cay dimbali nee na kon ak pal dee su ko laaj ak pal dee su ko laaj nit ñi ñooy dem ba gis ne yow mii daal am nañ ci yow yaakaar ci ne li ñu soxla war nga koo mën a taxawee te itam nga yëg ci sa bopp itam ne wax dëgg gisoo fi koo xam ne gën na laa placé ci taxawee ko bu boobaa nag nga nangu ko ndax itam loolu it boobaa dug rëy nag soo gisee loo xam ne jàpp nga ne mérité nga ko itam ñu nar ko teg ci yeneen loxo boobaa mën ngaa laaj ñu jox la ko comme li Yuusufa waxoon ne ij'al nii ala xasaa'inil ard inni xafisun alim Yuusufa ba mu waxee ne jox leen ma trésor bi ndax man kat boole na ñaari compétence yi tax nit ki mën a yore alal mooy xafiis ku wóor laa ku ko mën a sàmm alim ku ko xam laa itam ku xam la gestion ku xam la comptabilité boo xam ne kenn mënu maa nax kon ñaar yooyu ngay boole ci wàllu alal da ngay am al amaana waaye wal ilm nekk expert comptable boo xam ne kenn mënu laa nax ci ay chiffres alal ji nu mu mën a tëddee xam nga ko gestion bu leer nga koy def te ba noppi am nga amaana nag kenn mënu laa ger alal ji doo ci laal loo moomut ñaar yooyu mooy tax nit ki mën a doxal bépp cër bu mu mën a doon sax ci wàllu adduna inna xayra man istajarta alxawiyul amin alxawi mooy ku man lañ koy doyee bu baax ba nekk ca xawi am compétence al amin nag mooy ku wóor koo xam ne du ca war bu wéetee kenn du ko ca ger du ca def lu moomut lu ca waay moom mu jox la ko ñaar yii suñu ko boolee loolu mooy mën a tax mbir dox kon nag ku xel ci ak pal di ko laaj li muy tekki mooy sa bopp tax nga di ko laaj dikk ne Sahih Bukhari yonente bi alayhi salatu wasallam ne innakum sa tahrisuna al imara wa sa takunu nadama yawma al qiyama fa ni'matil murdia wa bi'satil fatima rawahu al Bukhari mu ne yéen day da ngeen xër ci ngóor waaye nee na réccu rek lay doon yawmal qiyama mu ne day su lay nampal da lay neex wala waaye su la teralee mu naqare gis nga kuñ ci fal mbokk yëpp dajaloo ca kër ga di ndokkeel waaye buñ ko follee mu mel lépp dañu fa am waaw kenn ku ne di seet ñëpp di yërëmtalu moo tax mu ne ni'matil murdia wa bi'satil fatima su lay nampal day neex nga ne ci nguur gi rek def la neex waaye nag gis buñ la follee nag feral la boobaa nag mu daal di métti lool su fekkee adduna rek ak sa darajay bopp moo la ca dugaloon bokk na ci mandargay bëgg ak saraf muy bëgg daraja mooy di wut ak pal ngir bëgg a kawe rek ci kaw bindee fi ak bëgg a màggalu ci seen kaw ak bëgg ñu lay sant ci loo xam ne defoo ko li borom bi naan laa taxsabanna allazina yafraquuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu fala taxsabannahum bi mafazatin min al azab mu ne ñi nga xam ne dañuy bëgg ci liñ leen jox ci ak ngóor wala jox leen ko ci cërub adduna di bëgg nag ñu leen di sant ak gërëm ci loo xam ne sax defuñu ko ndax la ñuy defal nit ña loola moomuñu ko yëfi nit ña lañ yor di séddale kon ku ñu defal dara waroo leen ci sax a gërëm ndax ñoo laaj mbir ma bañ teg ko ci seen loxo kon ku ñu defal waroo leen ca gërëm moo tax mu ne wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu bëgg ku la gërëm ci loo xam ne defoo ko ndax lam boobu sa poche impôt yi nit ñeeg taxi yeeg yooyu nga jël defar ci tali wala nga defar ci forage wala defar ci leneen ba noppi nag bëgg ñu woote di la tagga ka gërëm ak yaaru defal nangam loolu defoo ko wa yuhmaduna bima lam yafalu fala taxsabannahum bi mafasatin min al azab ndax lambu sa poche def ko ci loolu moo tax ñi nga xam ne ñooy njiit yu jub yi ñoom dañ daan bañ ku leen di tagg ci seen i jëf lu ñu masaa def ci rafetal jëme ko ci bindeef yi loola bu boobaa duñ ko féetale seen bopp waaye dañ koy delloo ci suñu borom tabaraka wa taala moom rek xam ne ne xéewal gum def la waaye ñoom defaluñ doomu aadama yi dara beneen bëgg daraja ga nag mooy bëgg daraja jaare ko ci diine boobu nag moo gën a tee garaaw moo gën a tee ñaaw moo gën a tee mën a lor doomu aadama bi ci sax bëgg daraja joo xam ne adduna nga koy wute waaye bëgg daraja joo xam ne ak yëkkati ci kaw nit ñi jaare ko ci turu diine ndaxte xam-xam ak jëfe ak dëggu loolu dañ cee war a sàkku la nekk fa yàlla waaye kenn waru koo mel di ko sàkku adduna diw am na xam-xam ma ngay jëfe xam-xam ba
waaye ma ngay dëddu adduna waaye loola da koo def fiir goo xam ne day bëgg nit ñi teg ko ca kaw bëgg nit ñi jiital ko ngir loola su fekkee loolu la ci jiitu loola bu boobaa kooka ma ngay jaay diineem di ko jënde adduna mu li borom bi naan wala tastaru bi ayati samanan qalila bu leen jënde sama aaya yi njëg goo xam ne gu néew la bokk na ci man da ngay bëgg daraja jooju itam ci diine ak bëgg a fees mooy di bari lool looy ubbee ci diine ci lu dul tegu ci xam-xam xër lool ak di yàkkamti lool ci ñu laaj la wala bu ñu la laajul sax yow yaa njëkk a tontu bara ibn Asim mi ngi wax ne adraktu 20 wa 100 min al ansar min ashabi rasulillah yusalu ahaduhum an al mas'ala ma minhum min rajulin illa wadda anna axaahu kafa bara ibn Asim ne man day fekke naa téeméeri saxaaba ak ñaar fukk ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye nee na bu ñu leen masa laaj mas'ala kenn ku ci ne da ngay xool sa morom ngir bëgg mu tontu yow nga bañ a wax yow ngir bëgg mu féetewoo moo ci beneen riwaaya mu ne fa yarudduha hada ila hada wa hada ila hada hatta tarja ila al awwal nee na bu ñu laajee masala kii ne laajal diw kii ne laajal diw kii ne laajal diw nee ba mu del si waat kañ ko jëkkoon a laaj nee na saxaaba yi daanañ def mel noonu ngir ragala tontu ci diine kon nag rawatina nag léegi ni mu mel nga xam ne dañuy tontu ci rajo yeeg yooyu directement xëy na diine mën nañ la laaj nga dem gëstu ji téere ya laaj ba xam waaye toog fa nga toog ñu lay téléphoné lu ñu la laaj nga tontu lu ñu la laaj nga tontu loolu bu si bala ndax diine ki ciy tontu day mel ne yu waqeew anillah maanaam de yàlla lay signeel parce que diine suñu borom tabaraka wa taala moo wàcce lépp ne akmaltu lakum diinakum loo ciy wax rek ci moom la jóge moom nga ci wuutu di wax loola nag bëgg a tës wala bëgg a siiw wala bëgg ñu ne diw dafa am xam-xam loolu su ko ci nit ki dee wut loola bu boobaa mi ngi dugg ci loo xam ne akkada la imam ahmad solo na ak tirmisi ak nasaa'i jële ci Kaab ibn Ujra mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne sa yakunu ba'di umara mu ne sama gannaaw day ay njiit danañ fi am fa man daxala alayhim fa saddaqahum bi kadibihim wa aanahum ala zulmihim fa laysa minni nee na kuy dem ci ñoom li leen dëggal ci seen ñàkk a wax dëgg ga ñu nekk nga di leen ca dëggal di leen dimbali sa seen tooj ga nee na fa laysa minni wa lastu minhu kooku bokku maag moom dara bokkul ak man dara wa laysa bi waaridin alayya al xawda nee na kooku day bu may rot déeg ba nee na moom du fa rot wa man lam yadxul alayhim wa lam yu'inuhum ala zulmihim wa lam yusaddiqhum bi kasbihim fa huwa minni wa ana minhu wa huwa waaridun alayya al xawda waaye nee na ku demul ci ñoom nag muy njiit yooyu di tooñ di wax lu dul dëgg nee na ku demul ci ñoom dimbali wu leen di seen tooñ ga nee na kooku day ci man la bokk may itam ci moom la bokk te itam ëllëg dana bokk ci ñiy rot dégg ba kaw sara ànd ko ba bokk na ci mandargay bëgg daraja ci diine itam bëgg a siiw ak nag di ko wut moo xam ay ndaje yooyu woote la ay mbir yooyu organisé la ngir da ci dajale mbooloo ngir ñu ne moom mbooloo mu bari la am wala mbooloo mu bari ko topp yooyu nga di ko def ngir bëgg a siiw loolu bokk na ci li nga xam ne lu ñuy wutee aw tur la ci diine rawatina nag di ci wut alal loolu Sëriñ Tuubaa di wax ci Jawharu Nafiis soo demee mu naan sarrul wara alladina yaqusuuna biddiini amwalan wa yakuluuna nee na ñi yées ci bindeef yi mooy koo xam ne diine da koy wute alal di ko lekk diine luñ la ci jox ci diine jëga ko war a def boo ci amee boo ci génne la mënta ñàkk loo xam ne diine jële ko teewuti da ngaa toog borom xam-xam wala da ngay jàngale wala da ngay leneen ba lim la ñuy def ba am lu ñuy lekk ba am kër yow mënoo ko defi buñ la joxee ci turu diine mën nga caa génne loola minimum la nit ñuy dundee fa nit ñi dëkk bul gën nit ñi kër de bu leen gën looy lekk de bu leen gën looy war de da nga yemale ak ñoom ña gën a digg doomu la ñuy war nañ ko war fa ñuy dëkk nañ fa dëkk la ca def na nga def ko ci diine ji waaw ndax soxlay diine fajuwul de soxlay diine bari na lool ñu bëgg a jàng mënuñoo jàng bari na lool ñu bëgg a faju mënuñoo faj bari na lool barab ji war a am jàkk amuti jàkk kon soxlay diine bari na lool kon ku taxawal diine buñ la dee jox alal ci turu diine boo jàppee ne loola yaa ko moom di ko yokkee sa daraja di ko yëkkati ko loolu bokk nga ci ñooñu Sëriñ Tuubaa wax ne ñoo yées ci doomu adama yi kon nag borom bi dafa wax ne ku ma may doole ci kaw suuf may la ko ci turu diine li war a doon saw sas mooy nga jiite nit ñi julli alladina in makkannahum fi l ard aqaamu salaa wa aatawu zaka wa amaru bil maaruf wa nahaw anil munkar wa lillahi aqibatul umur ku yàlla may doole ci diine lii war a doon sa liggéey julli ga yaa ko war a jiite parce que nag defoo lu ëpp julli buñ ne dafa bëri dafa ñàkk jotat mbooloo maa bare ba mënta jiite si julli gi kon kooka waratu la jiite yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba lim fi nekk mooy jiite julli ku mas a teg fenn fi barab itam sab liggéey la ca jiitu mooy jiite nit ñi julli ndax borom bi loolu la jiitu alladina in makkannahum fil ard aqamu salaa dañuy taxawal julli dañuy joxe asaka dañuy digle lu baax di tere lu bon loolu nag mooy da ngay am accès ci mbooloo mi mën a jot ci yow yow it nga mën a jot ci ñoom mën leen a digal lu baax mën leen a tere lu bon loola mooy tax place ba nga toogee ci diine doon boo xam ne boo mel bu dul loolu wute ko daraja adduna lay doon wute ko daraja lay doon te loolu boobaa alkane lay doon ci borom beneen bi nga xam ne ci jàngoro yi la nag te mooy mujj mooy alxasad mooy kiñaan moog alxeqd ñoom ñaar ñoo lënkaloo
alxeqd mooy ak mbañeel ak noonoo gu dox diggante nit ki nga denc ko am ku lay def lu la naqari wala ku la tooñ wala dal mooy li tubaab wax een koo xam da nga koo een te loolu mënoo koo faj bu yàggee mooy andi kiñaan een bu yàggee mooy soppi ko kiñaan mooy alxeqd moo tax ñoom ñaar ñoo lëkkaloo ci biir lay ne léeg ngay ñëwal nit doole mënta fayu mu di la ëmbal naqar woow rek di ko ëmb rek moo tax suñu borom tabaraka wa taala di bëgg nit ki di wii de naqar yi ndax bu yàggee rek kiñaan lay soppi ko buñ la dee tooñ te doo fayu woo waaye yaa ngi ko denc moo tax borom bi mu ne wal kaasimin al xaysa da caa teg wal aafina anin naas waxuñu kaasimin rek nga denc ko de cell ak moom rek déedéet da nga koy wii de waaw dañ laa góoxloo mer nga góoxu mer bi booy eggee fee yàbbi ko boo ko bàyyee ci biir rek mu soppi ko kiñaan waaw ki la merloo nga toon ne du ma ko topp ne cell ak sa mer góox sa mer kaasimin al xaysa te defoo aafina anin naas da nga koy baal soo ko baalee nag wii de nga ko waaw wii de nga mer ma léegi seqatu leen dara baal nga ko jeex na baal nga ko waaw dalaa merloo ci biir mbooloo mi fayu wone cell yaa ngi góoxu mer mi de ku ne xam ne na mer nga waaye nag soo fa jógee nag wii de ko baal ko lay tax nag baal ga gën a baax sax mooy defal ko lu baax nag wallahu yuhibbul muhsinin mooy li koy faj dëgg notal sa bakkan jël dara jox ko waaw jël dara jox ko su ko defee xam nga ki la tooñoon nga waroon a fayu nga baal ko ba noppi defal ko lu baax loola bu boobaa ndax nit ki fu mu joxe alalam ñaar rek duutu bañ foofa sa alal fu muy dugg rek da ngay bëgg loola moo tax ñu bëgg ki lay def lu naqari nga di ko jox yow idfa billati hiya ahsan ki lay bañ borom bi nee na dee ko defal lu rafet rek fa ida allati baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim même yow mi ko noonu woon da koy mujj bëgg moom mi ngay jox alal it taxul ñuy wax moom it lu mu la bañoon bañ te nga di ko jariñ yàgg day mujj bëgg la ndax doomu aadama yàlla bind noonu xolam wa tuhibbuuna al maala hubban jamma alal moom fu mu lay jóge bu yàggee rek foofa moom kooka nga bëgg waaw moo tax loolu moom la borom bi tabaraka wa taala wax ne noonu nga koy faje waaye bul ne ku ma def lu ñaaw ma def la lu ko gën a ñaaw ñaawaay ga fay gën a bari rek ku la def lu ñaaw defal lu rafet wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqba dar yadra'una bil hasanati as-sayyi'a ñaawteef li koy dàq mooy lu rafet waaye lu ñaaw boo indee lu ñaaw ne moom ñaaw gaa fay gën a bari rek ki ñaan googu nag moom aw xal la woo xam ne dafay tàkk ci dënn borom dafay lor borom bala muy lor keneen sax moom la njëkk a lor dana ci lor nit ñi waaye moo ci njëkk a lor moom ku iñaan mooy koo xam ne day bëgg xéewal gi nit ñi yor ñu tàggoog moom donte xéewal googu du ci jot yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yajtamiaani fi qalbi abdin al iman wal xasad nee na ñaar mënuñoo daje ci xol ngëm yàlla ak ki ñaan abi hurayra radiallahu anhu jële na ci yonente bi alayhi salatu wasalam mu ne iyakum wa zanna fa inna zanna aksabu alhadis wala tahassasu wala tajassasu wala tanafasu wala tahaasadu wala tabaagadu wa kunu ibadallahi ixwana yonente bi alayhi salatu wasalam ne dee leen wattani ko njortu kat luy ñàkk a wax dëgg ci waxtaan njorta ci gën a ñàkk a wax dëgg loo wax ba ne dama ko jort te njort nag moo tane sikki sàkka moo tane defe moom mooy salaasatu arba'in yaqin dëgg buñ ko xaajee ñetti xaaj ñett yépp mooy njort benn xaaj bi mooy defe ñaareelu xaaj bi mooy sikk ñetteelu xaaj bi mooy njort te njort moomu nag la yonente bi alayhi salatu wasalam ne moytu leen ko nee na bu leen di yëddonte bu leen di iñaanante bu leen di bañante nekk leen yéen jaame yàlla yi ay bokk loolu tax kon su fekkente ne bëgg nañoo mucc ci iñaan nag day laaj ñu xam ay dañoo iñaane yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax lan dañoo bëggoon alquran buy wàcc ci ñoom wa qaalu lawla nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim suñu borom ne ahum yaqsimuna rahmata rabbik ñu ne waa alquran ji daal ñaari kilifa yu mag yi kilifa Makka ak kilifa Taif parce que boobu ñoo doon mag ñi ñooy kilifa yi ñu ne ñooñu ñoo mérité yàlla buy yónni ñooñu la war a yónni buy wutub yonent foofu la ko war a def moo tax yàlla toll ne allahu a'lamu haysu yaj'alu risalata yàlla moo leen gën a xam buy yónnee fan lay def bu yonent yéen yéenay séddaleel yàlla yërma dem ahum yaqsimuna rahmata rabbi kon loolu moo taxoon ñu iñaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam cër boobu ko suñu borom tabaraka wa taala defal yahud yi xamoon nañ dëggug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye li taxoon ñu weddi ko mooy iñaan hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq hasadan min indi anfusihim ki ñaan dafay nekk diggante rawatina surtout ay maas rawatina surtout diggante ay jegeñaale rawatina ñoo xam ne dañoo tolloo catégorie bu dee ñuy wutandoo xam-xam la wala bu dee ñuy commerce lañ wala bu dee ñuy wut ak pal lañu ñaare ñooñu nekkante ay nattangoo foofu la ki ñaanante yi gën a amee ndax ki nga xam ne yaa ko jiitu wala ki nga xam ne jiitu na la lool ba place ba mu nekk xemmee moo ko ñaare sax kooku doo ko iñaane waaye ki nga xaw a tollool rek nga xam ne jàpp nga ne lu mu am war nga koo mën a am kooku ñaare foofu la ki ñaan googu di gën a feeñe waaye l'islam andi na loo xam ne bu ñu ko toppee mooy déjjati ki ñaan googu ci bakkani doomu aadama yi te mooy laabal seeni xol ci feebar yooyu yépp te mooy suñu xamee ne ki ñaan lor la ci kii iñaan ci boppam ci diineem ak ci addunaam ndax kii iñaan kooku du mën a am benn xol bu sedd ci mbirum addunaam ak ci mbirum diineem
mënu caa amit lu may lu soob suñu borom tabaraka wa taala ka muy iñaane lam koy iñaane lu mu ko iñaane tax mu ñàkk ko ndax suñu borom tabaraka wa taala mooy ci ko jox bokk na ci lori ki ñaan itam day xañ ki iñaan njëggalu suñu borom tabaraka wa taala yonente bi alayhi salatu wasalaam moo ne tu'radu al a'malu fi kulli isnatayni wa xamis fa yaxfiru llahu azza wa jal fi dalika al yawm kulli imri'in la yushriku billahi shay'an illa imru'un kana baynahu wa bayna aqihi sha'na utruku haatayni atta yastaliha nee na altine bu ne boo gisee ñuy bëgg kuy woor altine ak alxames nee na altine bu ne ak alxames bu ne dañuy gaaral suñu borom tabaraka wa taala jëfi jaam li malaaka yi bind ci jëf yi dañ koy gaaral suñu borom fekk xam ne lépp waaye dañ ko koy gaaral nee na mu jéggal képp koo xam ne bokkaalewul yàlla lu dul ñaar ñoo xam ne ak mbañeel ak dëngoo dafa dox seen diggante ak noonu nee na day wax ne toppale leen téere ñooñu ba ñuy juboo moo tax loolu dañ ci bàyyi xel bu baax loo dëngoo sa morom ak lu mu la merloo mer moomu bu mu ëpp ñetti fan moo tax mu ne daganul ci ab julit muy dagg mbokkum julitam lu ëpp ñetti fan ndax su ëppee ñetti fan rek altine dugg si mba alxamis dugg si te bu boobaa seeni téere danañ ko gaaral suñu borom moo xam ku tooñ ak ku tooñut waaye gannaaw dëngoo ngeen ba tuddanteetu leen suñu borom tabaraka wa taala yéen ñaar du xool ci seeni téere dara moo tax borom bi ne wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min baadi imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim nee na ñu bari ci ahlu kitab yi bëgg nañ yéen julit ñi ngéejoo nañ ngeen dellu ci kéefa lu ko waral hasadan min indi anfusihim min baadi ma tabayyana lahum alhaq kiñaan bu ñu leen kiñaane gannaaw bu ñu leen leere yéen a nekk ci dëgg dañuy bëgg ngeen dellu ci kéefa suñu borom ne am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadli faqad aatayna ala ibrahima alkitab wal hikma wa aataynahum mulkan azima moo tax da ngeen di iñaane nit ñi li ma leen jox ci xéewal nee na ala ibrahima day jox naa leen téere jox naa leen xam-xam jox naa leen nguur goo xam ne gu mag bokk na ci lori kiñaan itam dana tere nit ki mu jël dëgg bu jógee ci ki mu iñaane maanaam nit ki mu iñaane dëgg gi ci moom la jaare loola dana tax mu bañ koo jël lu mel ne iblis iñaane aadama daraja ji ko yàlla defal digal gi mu ko digal nañ ko suñu teral gi mu ko teral moom la ko iblis iñaane moo tax dëgg gi suñu borom ne sujjóot leen moom xam na ne sujjóot gi dëgg la ndax yàllaa ko santaane waaye comme ci aadama la jaare te moom daa xeeb aadama da koo iñaane moo tax mu làng ko far bala ko ca fekk ko ci léeg-léeg da nga gis koo xam ne kay jàngale wala kay jiite ca jàkka ja kooka la iñaane ba tax moom jaral na ko sax bañu julli ca jàkka ja fa ñàkk julli mbooloo ngir ne daal diw du ma jiite waaw diw daal jomb naa mooy jiite maa ko mag wala maa ko raw wala maa ko gënul judd ay layam lay teg yoo xam ne dara taxawu ci diine su ko defee ne fekk ne ki ñaan rek la ko dox diggante ba moom Anas ibn Malik radiyallahu anhu mi ngi nettali nee na am na benn bis ñu toog ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi ne benn waaye day dana dikk dana feeñ fii ku bokk ci waa aljanna yatloo alaykum rajulun min ahlil janna benn waaye dana ne tëll fii koo xam ne ci waa aljanna la bokk ne ñun ñëpp ñu toog di xool nee na benn waaye dana ne tëll bu bokk ci waa lansaar nee na ci ëllëg sa bañ tollawaatee ci waxtu yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxaat la mu waxoon démb ne dana am waaju génnaat fii ku bokk ci waa aljanna même waaja ñëwaat jaarat foofu ba ca bisu ñetteel ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxaat lool ne benn waaye dana ñëw mu bokk ci waa aljanna waaja génnaat ba muy kenn ki rek ba tey bi mu génnee nag nee na bi ñu jógee bay dem nag Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu nee na ma daal di dab waaj daal di wut aw lay ne ko man daal damaa xaw a am problème ak sama bàyyi daal dootul kër ga daal damay ragal dootul mu génn ma dama bëgg daal nga yóbbaale ma sa kër ma fanaan fa damaa xaw a am problème suñu kër daal mais mu ne nan dem nee na ma dem fanaan ak moom nee na ma fanaan fa ñetti fan waaye nee na gisuma ko sax muy naati la guddi lu bari nee na daal li ma seetlu ci moom mooy bu biin loo bu nelawee ba biin la dana tudd yàlla de la ilaha illa allah nee na continuer nelaw nee na ba fajar jot mu jóg julli nee na loolu laa gis ba ñetti fan yi mat ne ma ne ko nag de bu muy bëgg dem nag ma ne ko nag kaay ma wax la ma nag jotewu ma woon ak sunu waa kër dara waaye dama yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañoo toog fi moom ñetti fan yoo xam ne bis bu set mu ne ko bokk ci aljanna dana ñëw yow te yow ñetti fan yëpp yaa génn si ma ne yow mii nag kon nekkul secret booy def boo xam ne dama lay topp dem sa kër ba gis li ngay def bu guddee ngir ma mën la caaro yi loolu moo tax ma ñëw fi waa ji def man dañuy nga ma gisee rek lay def waaw ma huwa illa ma raaytu amul dara lu ma la làq lu may lii nga ma gisee ñetti fan daal mi ngi fi yaa ngi lay def nee na ma def fan baax nee na ba may dem nag mu woo ma ñëw nee mu ne ma gayra anni la ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghassan wala ahsudu ahadan ala xayrin ataahu llahu iya xëy bu ma la cee am lu ma la ci dolli daal mooy man daal amul dara lu ma nëbbal ab julit amul dara lu may naqare ci xéewal bu yàlla jox nit ma di ko iñaane loolu moom amul ci sama xol de ma ne ko hadihi allati balaxat bika ne ko yow koy lii la yeggale fii illa man ata allaha bi qalbin salim la waa ji yor looloo ko eggale foofu gis nga nee na ko ambalu ma kenn dara loolu daal moom yàlla defal na ma xéewalu amul kenn ku may iñaane li nga xam ne moom nga am mbokk yi kon ci mujj su fekkente ne bëgg nañ dund ci jàmm ndax xam ngeen ne li ëpp ci liy yóbbe nit ñi ci ay bakkaar di leen yóbbe ay lor ci seen diggante lay am xam ngeen
problème social yi am ci biir kër yi bu dee ci jigéen ñi diggante wujj yi diggante goro yi diggante borom kër yi diggante dëkkandoo yi diggante ñiy liggéey li ci am ci problème du jeex képp ku ñu yaakaare diine wala nga doon ilimaan wala nga doon dara li ngay jot ci ay problème social yu ñu lay wax da ngay gënam loo sax loolu lépp nag mi ngi dellu ci amradul xulubi yii muy xol yu feebar yii ak jiital goo xam ne jiital nañ ko adduna moo tax suñu bëggee ak cofeel am ak mbëggeel am ak déggoo am dañuy laabal ak xol yi li ñuy tudde al xill aw tàngooru xol la woo xam ne mooy andi mer mooy andi kiñaan mooy andi soxar yàlla da ko def ci suñu xol yi ku dee ko am ndax dañ ko soxla fii ci adduna ndax mer mooy tax nga mën a défendre sa bopp bu fekkoon ne waaye ji la teen di la dóor yat meroo rek muy dóor rek doo mer ah kon doo défendre sa bopp waaye bu lay dóor yat nga jóg taxaw dafay daal di taxaw futtiku loolaa lay défendre mer yàlla da ko système de défense la mer système de défense la parce que soo dul woon mer lu ne mën nañ la ko def comme ni nga xamee ne métit système de défense la parce que buñ la tegoonu xal te yëgoo lakkalka bi mën ngaa tax ba sa loxo bi ñor waaye buñ la koy laal ngay tëb waaw ndax nga mën a mucc waaw yëg gi nga koy yëg pour nga daw la pour nga mucc wala nga fexe ba mu teggi ko waaye su fekkoon ne buñ la tegee xal doo ko yëg da ngay jékki-jékki xool rek ne sa loxo bi ñor na xomm te yëgoo wala ñu teg la paaka di dagg te yëgoo ko dañuy dagg ba mu tàggaloo waaye bu ñu naan daas rek nga ne bàyyi ba loolu yàlla moo ko def ci nit muy système de défense xel boobu dañ ko soxla fii ci àdduna waaye nag buñ ko jëmale ci ku gëm yàlla yéefar yi moo tax ñu defal nu ko ngir nu mën a xeexub yéefar boo iñaanul woon boo dul yéen njëkk ci ñaan parce que yéefar bi il faut nga iñaane ko soxar ko mere ko pour doog ko mën a rey waaye nag bu ko jëmee ci vil moo tax ñu naan wala tajal fi qulubina xillan lillazina amanu gis nga lillazina amanu waaye nag xillan lillazina kafaru moom dañ ci am xel su fekkee ñi gëm yàlla ak ñi gëm yàlla ñëpp nga yemale ñëpp nga bëgg comme ni ko ñuy waxee bañoo bi yéefar bañoo kenn déedéet ñooñu moom da nga leen a war a bañ la tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda allaha wa rasulahu walaw kanu abaahum aw abnaahum aw ixwanahum aw asiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman nee na doo fekk mukk ku gëm yàlla muy mën a bëgg ku noonoog yàlla yuwadduna man hadda allaha wa rasulahu doonte sa baaya matière boobu nekk yow ne tax ngay mën a bañ ku weddi yàlla loolu mooy xill boobu waaye nag bu ko jëmee ci ku gëm yàlla wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu gis nga bu ñuy dugg aljanna xill boobu dañ koy dindi wan na saana dañ koy démonter pièce boobu dañ koy démonter parce que amu fa njëriñ àjjana koo fay noonu néewu fa am noonu néewul àjjana àjjana moom ñëpp amu fa ko bon amu fa ñëpp a baax ñëpp ay bokk lañ moo tax borom bi ne wan na saana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bi muxrajin ñëpp ixwaan fii nag ñëpp du ixwaan fii ixwaan dafay am mais aada dafay am da nga fay ami soppe am fii mbokk mais da nga fay ami noonu l'islam yaa ngi fi ñooñu nag moo tax da ngaa soxla matière u xill boobu waaye nag bu ko jëmee say mbokki julit bu ko jëmee say dëkkandoo bu ko jëmee say mbokk loolu nag la koy waral mooy fexe ba xol bi mucc ci jàngoro yooyu nga xam ne moom la ñu doon lim waxta borom bi tabaraka wa taala di tagg waa lansaar di wax ne walladina tabawwa'u daara wal imana min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kana bihim qasasa wa man yuqa suhha nafsihi fa ulaika humul muflihun suñu borom boo tagg waa lansaar nag ñi nga xam ne ñoo dëkkee woon kër ga muy Madina lu jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di fa ñëw ñooñu ku gàddaay ñëw fi yow dañ lay bëgg dañuy bëgg doxandéem xam nga nit ñi moom xëy na mën nañoo bëgg seen i mbokk ak seen i xame mais doxandéem moom li ñuy faral di ne kii ñàkk laak kii nangam la mooy doxandéem rek yuhibbuna man haajara ilayhim dañ leen a war a bëgg te boo leen doo joxe lam lay jox bu la naqay fii Sénégal moom mën nañ laa sonn ci yow lool waaye soo demee njàmbat la ñuy dëkke ku ñëw ñu ne sama gan ñi waaw li ma amul lépp jox naa ko gan ñi kon kooku yajidu fi sudurihim haaja te borom bi def ne wala yajiduna fi sudurihim haajatan mimma utu liñ la jox duñ ci am benn soxla duñ ci am benn naqar te wa yu'thiruna ala anfusihim bu dee lenn sax ñu mën la koo jox te toog bu dee lenn ñu mën la koo jox te toog borom bi ne wa man yuqa suhha nafsihi fa ulaika humul muflihun loolu la yàlla taggee waa Ansaar loolu nag melokaan bu mel noonu nag moom la jullit war a jëflanteeg moroomum jullitam sa moroomum jullit mu nekk sax tool la mën nga cee ji mën nga cee wut xéewal mi ngi mel ne suuf si li nga koy defal fi mu ne ki dem tool sotti fa saakub gerte ki gàtt xel danaan kii may na gerte gi suuf may na suuf si gerte déedéet mayu ko gerte day wut mu dolli ko mi ngi mel ne li nga defal sa mbokkum jullit da nga ciy bay da ngaa ji ji moom la ca yàlla yi fay moo ëpp li nga ko defal fuuf yow ni ko téeméer nga ko jox te yàlla nee na man jaa bil hasana fa lahu asru yàlla fay la junne yow yaa ngi moom ko ëppale yaa ngi moom ko war a sant kon moom mi la nangoo jëlal sa téeméer nga am ci junne kon moo tax soo joxee nit dara yow sax yaa ko war a gërëm yow doo ko xeeb mi ngi mel ne suuf si nga jox saako kemb mu jox la téeméer yi bëri ko ba ngay dem ci sareet nga wasaf léegi camion ngay gaare di yóbbu suuf sa lam cay dese njeexaat doom fee doom fële la fa suuf say defe boo déqee ba yóbbu suuf sa wala fay dese
xamul woon nag dafa defe ne sa saaku kemb bi da nga koo may suuf naka noonu booy defal sa bokkum julit ki gàtt xel dafay defe ne da ngay yàq lu tax ngay jox nit ñi nangam waaye fekk na da ngay ji ci ñoom bis boo ñorle rek yóbbu bokk na ci sabab yi nu gën a mën a dimbali nag ci nu mën a am xol bu mucc bi nga xam ne moom la suñu borom wax ne mooy jariñ la ca di jiitu mooy di ko ñaan yàlla rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab xol day jubba yàgg mu jeng la tuzigh yàlla boo jàngal suñu xol yi mu wàcc yoon gannaaw boo nu jubalee nanga nu may ak yërmande wa hab lana min ladunka rahma yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci ñaanam as'aluka xalban salima as'aluka xalban salima loolu daf ko daan ñaan yàlla ñaareel ba bokk na ci yi koy mayee rafet njort ak itam nit ñi li ñuy wax ak li ñuy def nga di ko firi wiin wu rafet bul gaaw a accusé nit Umar ibn Khattab daf daan wax ne la tadunna bi kalimatin xarajat min aqiqa al mu'min sarran wa anta tajidu laha fil xayri mahmalan Umar ibn Khattab nee na bu nit sa mbokk waxee baat nee na baat ba bu ko jàppee lu ñaaw li feeg am na foo ko mën a teg ci forfait maanaam waa ji li mu wax am na nuñ ko mën a firee mu ñaaw waaye am na nuñ ko mën a firee mu rafet nee na kon firee ko mu rafet loolu bokk na ci liy tax boo ko ëmbal dara waaye su fekkee lu nit wax nga ne nangam la ci jublu commencé ko ëmbal noonu commencé wax moom nangam la nar loola boobaa day tax ak mbañeel ak noonu commencé nekk seen diggante ñetteel ba di wutal nit ñi ay ngant di nangul nit ñi ngant ak di du mooyu seeni rëcc rëcc ibnu sirin rahimahullah dafa wax ne isa balaxaka an aqiqa shay'un faltamis lahu usran nee na boo yëgee ne sa mbokk def na nangam wutal ko ngant fa in lam tajid fa qul la'alla lahu usran la a'rif nee na soo seetee seet wut ba noo ko wutal ngant neel mën naa am na ngant maa ko xamut waaw nee na su nit dafay erreur ne boo amee ngant loo xam ne moo tax neel daa xamut daa fàtte daa juum daa yëgut su fekkee yooyu yëpp rek daa fàtte ñu la fàttewut daa yëgul ñu la yëg na daa xamul ñu la xam na neel mën naa am ngant maa ko xamut kon waaye ñàkkul rek am na ngant kooku daal am na ngant rek waaye bul ne rek kon moo ko tey déedéet faw rek wutal ko ngant ñetteel ba yow ngay joxe la gën a rafet idfa billati hi ahsan ndax borom bi nee na la tastawi alxasanatu wala sayyi'a lu baax ak lu bon moom duñu yem yow nag kon idfa billati hi ahsan fa ida allati baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim juróom meel ba mooy nag di sori jëw ak rambaaj ak di wattandiko itam nag kaf gu bari parce que kaf itam su ëppee léeg-léeg nga kaf ak nit ki ba tuddal ko yoo xam ne andil na ko naqar yoo xam ne doonte feeñalu ko sax jàppal dala waaw kaf goo xam ne nag da ngay surtout lu mel ne jigéen ñi xaxar yi ñu daan def doonte wàññi ko na bu baax xaxar yoo xam ne daanaka da ngay xas nit ki da ngay tudd yoo xam ne bu wér yu ama am la su ko defee kooka loolu day indi een googu ma doon muy eq de boobu su yàggee kiñaan lay indi su yàggee mbañal lay indi kon kaf baax na waaye la ngay kafee na doon dëgg te bu mu doon luy soge kenn bu mu doon luy lor kenn waaye boo ko ëppalee rek bay dugg ci nit ki yoo xam ne lu koy lor la loola dana tax mu ëmbal la ak mbañeel ba ca def itam juróom-ñaareel mooy nag di addi yaalante ak di des dimbalante ci alal addiya moom ku am ak ku ñàkk ñëpp a ko soxla donte kii moo la ëpp alal waaye nga jël dara jox ko dafa bëgg ku ko jox lu mu bari la boo ko joxee dara day kontaan tey day xam ne yëg nga ko considéré nga ko parce que fa nga nekkoon ca fu sori jënd ak big wala jënd aw dàll wala montor ñëw ne diw lii la yow laa ko jox fàttaliku nga ko fàttaliku ba nga nekkee ca France wala ba nga nekkee ci Arabie Saoudite fàttaliku diw loola dana tax mu xam ne moom mii kat bëgg nga ko loolu dana dolli ak cofeel seen diggante moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne dee leen addi yàllante day dolli ak cofeel te day dindi ak mbañeelu xol ba ca degu nag mooy gëm dogal nag doomu aadama bi su gëmee ne wërsëg yi yàlla moo ko séddale yàlla moo ko bind mu gërëm li ko ci yàlla sédd la yàlla sédd keneen itam moo yéene ko loola te xam ne rawante nit ñi nekkul ci wërsëg ëpp la daraja wala ëpp la wërsëg wala ëpp la mbooloo taxul koo ko raw borom bi wax na ayaxsabuun annama numidduhum bihi min maalin wa banin nusaari'u lahum fi lxayrat bal laa yash'urun bu leen jàpp ne ku ma jox alal jox la mbooloo raw nga nit ñi déedéet raw gi fi mu nekk nekkul ci alal nekkul ci mbooloo inna alladina hum min xasiyati rabbihim mushfiqun walladina hum bi ayati rabbihim yuminun walladina hum bi rabbihim la yushrikun walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusaari'una fi lxayrat wa hum laha sabiqun te yooyu bu amul alal mën ngaa jéem melokaan yooyu alladina hum min xasiyati rabbihim mushfiqun ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngay tiit ki ragal yàlla walladina hum bi ayati rabbihim yuminun ñi nga xam dañoo gëm alquran walladina hum bi rabbihim la yushrikun ñi nga xam duñ bokkaale ak yàlla dara walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajila dañuy def lu baax ba noppi ànd ak tiit duñu naw seen jëf duñu rëy rëyu ci kaw kenn ndax xamuñu yàlla nangu na ko ndét borom bi nee na ñooñu ku melul ne ñoom ñoo la raw ci lu baax bokk na ci liy dimbale itam nag ci doxiin wu rafet xol bu mucc mooy di jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jàng doxiinu gaa yu baax yi jiitu woon
ak niñ doon jëflanteeg seen i noonu ak nañu leen doon jéggale ak nañu leen doon ñàkk a toppe nga roy ci seenu jikko loolu dana tax nga mën a am jikko ju rafet dana mën a tax nga am xol bu laab kon nag yàlla na suñu borom tabaraka wa taala laabalal suñuy xol yàlla na suñu borom tabaraka wa taala dindil lépp loo xam ne jàngoro la ju nekk suñuy xol bañ yor xol yu mucc yoo xam ne bu ñuy dajeeg moom la ñuy yóbbaale ni mu ko waxee ne illa man ata allaha bi qalbin salim yàlla na yàlla boole ci ñooñu wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain laaj bi nga xam ne moo fi jëkk a ñëw dañ ko seet ni tëddewoon rek mooy ndax dagan na jàngal alquran koo xam ne dafa wujji borom ndax loola mën na koo may acte rek luy acte loolu koo xam ne wàcce na liggéey wujji borom ñu ne ko jàngal alquran ndax loolu dagan na wala ndax mën na ko def loolu mooy laaj ma alhamdulillah ku génn àdduna moom dafa soxla ku ko ñaanal soxla nañu ñaanal ko ñaan nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ngi jàngal niñ koy defee ndax jaamu yàlla la na sax mu wax ne addu'a huwa al ibada ñaan mooy jaamu yàlla ak jaamu yàlla nag sart ba ci jiitu mooy mu nekk masruu mooy li ngay def ñu yoonal ko du doon lu ñuy fent ndax fent ci diine suñu borom daf ko ngañ am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah ndax da ngeen a am ay suraka ñu ngeen di booleeg yàlla parce que tasrix xaq ilahi la aq yàlla la mën a tëral aw jaamu ween aw defeen ci jaamu yàlla kooku yàlla ko moom moo tax keneen ku la ko defal loolu borom bi suraka la ko tudde ay bokkaale la koy tudde kon ko faatu dañ koy ñaanal ñaan nag alquran nag ak jaam la man ngaa jàng alquran ba pare nag sukkandiku te ñaanal néew bi waaye ne néew bi laay jàngal parce que jaamu yàlla nga transféré ko keneen kooku dafa yombut su ma neen su ko sax jaamu yàlla moom yaa ko mën a defal sa bopp li nga mën a defal nit ki moom mooy ñaan te jàng jëm bi jàng alquran du ñaan alquran ñaan ngi ci mais am na ci loo xam ne du ñaan jàng alquran du ñaan ay yoo xam ne boo koy jàng moom du ñaan ay wax la ay aaya yu ñaan ngi ci biir mais du aaya yëpp kon bu jàggee ne kii jàng alquran mi ngi ñaan déedéet mi ngi jaamu yàlla mi ngi ne ni kii julli ñaanul xam nga bu noppee nag mën naa ñaan kii jàng alquran it day jaamu yàlla nag mënoo koo transféré kenn mënoo ne li tax néew bi duñ ko jullil lu tax néew bi duñ ko wooral xanaa su amoon boru koor moom mën nañ ko ko fayal waaye mënuñu fekk continuer di ko jullil kon di ko jàngal alquran itam ak jaamu la loolu mënuñ ko defal waaye liñ mën a def rek mooy ñaanal ko mën nañoo julli ba pare ñaanal ko mën nañoo woor ba dog ñaanal ko mën nañoo jàng alquran ba noppi ñaanal ko loolu daal mooy li nga xam ne moo nekk masro ndax ak jaamu yàlla bokk na ci li ngay tawassule ci ñaan mooy nga def jaamu yàlla ba pare ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'uhu maa nga def amalu salih ba noppi ñaan ci kaw amalu salih boobu bokk na ci lii tax ñaan gi am yaakaar ci nangu amal salih nag benn jiitu ci jàng alquran waaye nag nga ne nag moom alquran ji moom laa koy jàngal moom kooku moom loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wu ko noonu rek loolu nekkul masro da nga koy jàng ba noppi daal ñaanal te ba nga koy jàngee yàlla rek tax nag njàng ma nekkul jaamu yàlla waxuñu njàng muñ lay fay parce que suñ la xasee fay yow li ngay def nekkatul ak jaamu yàlla da ngay jàng ñu la fay jaamootoo yàlla da ngay wut xaalis yaa kay xarmat sama yéneyam rek yéneyam képp waaw kooku moom mënoo ñaanal kenn tax moom sëg ñaan kenn yaakaaratu fekkee dañ lay fay kii njàng na ngir yàlla képp xam dafa jaamu yàlla moom li borom bi ne faqra ma tayassara min alquran loolu lay wuyu loolu lay def bu paree nag mën naa ñaanal kuy dund mën naa ñaanal ko faatu mën naa ñaanal boppam mën naa ñaanal ñëpp loolu daal mooy li wér incha allah jërëjëf tabaraka leer lool ñaar bu ñaareel bi dafa wax ni dangaa wax ci sa waxtaan bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa tere ku bari lu mu lekk jëmm joo xam ne dafa mel ni loolu tabi'am la natiiram la xam ne yàlla ko bindee loolu ba mel ni mënu koo bàyyi loolu kon lu ci àtte bi bu fekkee yàlla xam ne nit ki ñi ko yàlla day fay laalu na te jaaru saxaat waaye daa dafa mel ni yàlla ko bindee muy am rek te yow léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tere ku bari rek loolu kon ci def loolu yàlla bindewu ko kenn ree moom la koy lal mooy mbégte la ñàkk a jàq ku jàq doo ree waaw ku jàq fekkoon ne bu jàqee ba ne ñàkk mbokk doomam faatu ñu gis ko muy xaqataay kon kooku ñu xam ne kii ree yi da koo tëyut te booba ku nitoo di ko lañ koy jàppe bu boobaa waaye gannaaw bu amee problème du ree moom foo ko fekk moom mbégte la li alquran wax innahu kaana fi ahlihi masruran dafa amul dara lu muy xalaat fekkoon ne mi ngi xalaat li dox digganteem ak boromam xalaat li nekk ci kanamam xalaat dee xalaat bàmmeel xalaat laaj ba xalaat dekki ba yooyu mu ne ci kanamam du bari mbóosóor mu dee moom ree moom foo ko fekk rek mbégte ak mbóosóor ak féex ak jàmm loolu ko lal waaye nekkoo ci loolu ba noppi di ree moom kon ñu ne dof nga fam ne ci musiba mu métti ñëpp di la yow ngay xaqatay kon ñu ne yow mi nekkut waaw loolu la yow bu boobaa
kon nag ne yàllaa ko binde noonu moom loolu amul bu fekkee daal habitude am la woon daa yaroo woon noonu mooy jéem a jubbantiwaat boppam di déglu alquran di waaru di fàttaliku dee di gis ñi faatu di dem ci armel yi yaakaar naa ne ku téem fu ñu sangi am néew yaakaar naa ne lu ree doon sa habitude xanaa doo ree rawati nag néew ba di jege ñaale bu la jege lool nga tiim ko di sang di xaqatay kooku nag kon moom boobaa ñu xam ne kon wéro kon nag loolu du habitude kenn loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam te l'islam it yàlla dadul santaane lu mënta nekk nee na fale xakoo xalilan yow nga ne loolu waa ji mënu ko te yàlla ne def leen ko yàlla lu mu santaane mën nañ ko fale xakoo xalilan di leen reelu néew te loolu lu yomb la ree moom lu yomb ba dagg la moom boo xalaatee sa xol am njàqare rek ree ji daal di coupé loo doon bëgg ree bu njàqare ñëwee rek ree ji daal di dem kon nag jàngoro la joo xam ne nit ki da koy jéem a faj waaye bu mu bëgg a wax ne la yukallifu llahu nafsan illa wusaha foofu moom wusaha la waaw loolu moom mën na ko jéem a faj bu ñetteel bi dafa wax ci mbokk mi ne am dëkkandoo boo xam ne dafa mere ba bu ko nuyoo du ko fay su ko joxee addiya dara du ko nangu ndax léegi su ko bàyyee fekk la doon ndax naa bakkaar wala day war a xool lu leen jotale su fekkee li leen jotale moom seen diggante ñoom ñaar la su fekkente ne diine la def waaja moo yor melokaan woo xam ne jaaduwul xëy na mu yedd ko ca wala mu ñàkk ca ànd ak moom tax mu mere ko ca loola loola moom boobaa du ko jéem a dabuwaat ndax day xam ne li leen tàqale moom diine la ndax moom faasiq moom yajibu hijraanuhu koo xam ne faasiq la bu nanguta bàyyi lam nekk kooku day war nit ñi dagg ko su fekkee ne mer ñi seen diggante la nag kooku na jéem a seet lu mu jeexe su ko mënee lijjanti digganteem ak moom baax na su ko mënul jar na sax mu seet ku leen defare ndax borom bay na laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maaruf aw islahin bayna annas borom bi wax ne fa aslihu zaata baynikum ay diggante dañ koy defare su fekkee ñoom amuñu courage mu mën a dem toog fekk ko ñu bokk toog da léeg nga amal sa mbokk bëgg amal moom problème boobu nga seeti ko dugg ci néeg nga ne ko tëjal buntu bi nga toog nga ne ko li ñuy bëgg a jot xew suñu diggante laa bëgg ñu lijjanti ko waaw su ko defee ngeen waxtaane ko mu jeex ngeen joxante la xam su fekkee nag xëy na mënul leen loolu nag mën ngeen a seet ci seen biir xarit wala seen i mbokk koo xam ne nga diis ko su ko defee ñu defara diggante ba moo gën ndax bu dul loolu bul ne rek mën naa koo ba koo mën a ba mën a laa ba déedéet bàyyente gi day doon bakkaar borom bi dafa wax ñaar wala si na yasiluuna ma amara allahu bi an yusal ak wala si na yaqta'uuna ma amara allahu bi an yusal benn bu ci ne nag dafa am fu mu tere loolu nag pour nga booy a bokk ci yaqta'uuna ma amara allahu bi an yusal wa yufsiduuna fi l ard ulaika lahum laanatu wa lahum suu'u daar bële uquba daar la wax bii suu'u daar la wax su ko defee nag kon bu ko daal di topp ca loola seetal noo ko mën a réparé li borom bi wax wal kaasimin al xays wal aafina an innas wala yuhibbul muhsinin bu fekkee da laa mer loo woon yow baal ko soo ko mënee defal lu rafet nga defal ko soo ko mënee seeti nga seeti ko bul bañ a wàcc bul bañ mu naan moo ñàkk jom wala moo mu mënta ñàkk bul bañ yooyu mën na koo gisee noonu waaye yow ngërëmul borom bi tabaraka wa taala ngay wut te bu wéetaatee xolam dana xam ne mën nga koo ñàkk ndax yoroonu la dépasse yoroonu la dara kon nag bëgg noonu bañ a dox seen diggante rek moo tax nga jox ko kon daal liñ koy digal mooy na fexe nu mu defare seen diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne sil man qata'aka wa ahsin ila man asaa ilayk wa qulil haqqa walaw ala nafsik deel jokk ku la dog deel jox ku la xañ deel wax dëgg doon di sa kaw la dal loolu mooy li nga xam ne mooy melokaanu julit kon daal na jéem a réparé seen diggante bu ko mënul na doxale ca nit ca diggante ba mu defare leen insha allah jërëjëf benn bi dafay wax ni da ngaa wax ne sallallahu taala alayhi wa sallam ci boppam boromam da koo tere mu taral diggante sahaaba yi kon nag mooy laaj bi ci wëjjur woo xam ne dafay taral lool ay ci doom di wane ne moom dafa jàpp mu tamal si guddi moom wëjjur bi day taral lool ci doom rek day ne moom dafa jàpp ji la mu tamal si guddi day taral lool te diggante ay doom te mel ni suñu doom dafa tere lool bu baax waaw loolu moom xanaa mu jéem a amaat yërmande ca jaboot ga rek xam ne jaboot moom du ko bëgg am ko bari na lool ñu ko bëgg te amuñu ko kon yàlla moo koy maye moo la koy dénk te bu la ko dénkee defal na la taranga almaalu wal banuun zinatul xayaati dunia bu la ko yàlla mayee nag da nga caa war a góorgóorlu ci teg leen ci aw yoon teg leen ci yoon wa itam nag nga teel ko tàmbale la ca war ca fa ñu tàmbalee di ndaw nga jàngaloo leen alquran yar leen yaru diine loola soo ko defee ci ñoom ñaare suñu nekkee mag xol bu set rek ngay am ci ñoom waaye su fekkente ne defoo ko nag itam wala am na yu la ca rëcc wala am na ca ñoo xam ne loo góorgóorlu ci ñoom xëy na meluñu nañ war a mel bu boobaa nag na nga jëfandikoo kilifteef waaye na nga jëfandikoo bi yërmande li ko ji ma ko ñun nan nooy rek toujours itam doom yi bàyyi leen ci lu ñu bëgg rek nag parce que léeg-léeg doom yi itam nag la ñuy bëgg la ñuy tuddee ku naqari deret wala koy taral mooy kuy am lu mu leen di tere ñàkk leen a bàyyi ca lañ bëgg
bëgg nelaw ba jant ba ne ca kaw nga doog a yow bëgg di ànd ak jigéen di dugg ak génn wala ngay def loo xam ne daal l'islam santaane ko li nga mutamassik bi diin waaye juróom mën naa corrigé ba mu ne di corrigé ci diine la ah loolu nag dañ ciy dëgër nag dañ ciy dëgër ci nooy la war a tàmbalee woo leen di leen waar buñ tolloo ci jàng ñu jàngaloo leen bu fekkee ko am néew bala mu leen dajale di leen waar waaye itam nag day laaj itam nag jël ay mesures yoo xam ne yu pratique la loo waare itam nag dana may waare continué ñuy déglu musique ci kër gi may waare ba waare bi tere musique bi déedéet musique bi moom day décidé ne moom fi amati moom fal yu xayirhu bi yadihi gannaaw kër gi moo koy def kooku moom bu waare bi duggagu ci day jël fa di ko pouvoiram tere buñ ne nag daa war a waare ba muy bàyyi musique rek wala daa war a waare ba bañ a bàyyi xale yu jigéen yi muy àndal bu mu taral ne bu fi jigéen duggati bu fekkee loolu lañ tuddee taral loolu moom da cee war a taral moom teewul nag bu war a continuer di leen convaincre ci di leen xamal ne lii terewu ko yàlla ko tere waaye nag lu tax ne mu koy bàyyi nag muy am ci kër gi ci ne ñoom masala yi daal duggagul ci seen bopp kon naa leen di bàyyi ba muy dugg déedéet day dogal nag ci biir këram day dogal loolu bu fekkee loolu la bu mu tudde loolu ak dagal ak diisal bu dul loolu nag way jur nag war naa am ak yërmande ak nooy ci digganteem ak ay doomam ci na muy waxee ñoom bañ leen a xeet bañ leen a doye dal ci ne rek moo leen jur wala moo leen yor waaye jàppe leen ne ay mukallaf lañ ay nawle lañ ñoom itam dañoo am responsabilité dañoo am cër gis nga Ibrahima alayhi salaam bi ko suñu borom tabaraka wa taala digalee ren di Ismaïl xoolal cër bi mu jox Ismaïl yaa bu ne inni ara fil manami anni asbawka fanzur ma sa tara xam nga mënoon na ko bañ a kii mënoon na rek woo ay nit rek tëral leen ma ko ba rendi ko du ma ko laaj sa xalaatam yàlla moo ma ko digal waaye def na ko fanzur ma sa tara loo ci xam loo ci xam gis nga ko sédd na ko cër donc sa doom itam ko nag ak loo ko yilif ak lii loo ko nar a def rek na nga mel ne moom nga ko delloowaat gis nga li mu wax doom ne ko fanzur ma sa tara te leer na ne bu dee woon man d'accord ma ci te Ismaïl Ibrahima yàlla digal ko dana woo ay nit ñu jàppal ko waaw dana woo ñu jàppal ko mu rendi ko yàlla moo ko digal waaye gis nga mu ne ko fanzur ma sa tara mais léegi bu ne ko woon d'accord ma ci mu ne ko kon baax kon loolu moo lay xamal ne doom it da nga ko war di séddi ceeb rek loo ko yilif jërëjëf ci moom day wax ne laaj mi ngi jéglu ndax dafa gën ci mawdo bi waaye dafa yiteel ndax dagal na ci baay mu lekk asakay doomam su fekkee ni ci son bi génne la kon buy at mu fekk jox na ko moom lekk doom ji génne asaka jox ko baayam baay bi lekk na ko lool su fekkee loolu dëgëru na kon bu ko lekkee dëgëru na bu waaw su fekkee baay bi day dafa lott ba toll ci la ci asaka te doom ji am kon moom moo ko war a yor moo ko war a yor daa dafa nekk faqir ba mënatu la yor boppam bay laaj ay asaka te moom mu am alal bay génne asaka da ko war a boole ci njabootam gi muy yor gi muy dundal ci soxlaam la bokk léegi ci soxlaam la bokk da muy dundale njabootam ci la bokk